ma dox maay ah Fatou wala awal gi wala ma Cheikh Fall may kaay suñu kaay asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum ñi nga xamante ne nii chaque jour ñu ngi ñuy topp fii fan ci Jama TV di seetaan suñu émission li ci ngéwél gi émission li ci ngéwél gi nag saa su ne ma leen koy wax saa su nekk ma leen koy bamtuwaat ne leen artiste bu nekk dina fi jaar artiste bu nekk am na fi parole tey nag macha allah fa tubaarikàlla mooy nuyu ko kilifa diine yi rawatina sëriñ sama sëriñ boobu nga xamante ne balay sabri sëriñ Mbacke Maram sëriñ Abdou Karim Mbacke maa ngi koy ziar maa ngi koy bëggee maa ngi nuyu laayeen yi maa ngi nuyu ñaseen yi rawatina nag macha allah fa tubaarikàlla ki nga xamante ne moom ñooy waa kër Baye Niass wante mooy nuyu waa diaspora bi nuyu waa adduna bi yëpp nuyu ñëpp li ñu seetaan tey nag kan laa invité jarul ma koy présenté kan laa invité jarul ma koy wax international la Baye Cheikh wayli bi mu mën li muy def tubaar fakkaal la mag ñee ko jàngal wante moo jàngal ndaw ñi ñi mu fi jàngal tey bari nañ ñi mu teg jox leen micro ne leen way leen am pagaay ñi nga xamante ne nii moo leen samp ne leen fii la jëli leen seen dëkk ba ñëw indi leen ko léppay leer nee woon naa leen fii tubaar fakkaal la ku fi toog di nga dégg daali Masaya Baye Cheikh nuyu naa la ziar naa la. waaw maaleykum salaam maa ngi lay ziar Bande Gueweul. borom Jama TV télé bi nga xam ni vraiment liggéeyam rafet na. dëgg la muy Sénégal di international ñëpp a ngi koy teewlu. waaw di nuyu nag Sénégal Afrique ak monde entier yëpp. ndax fépp foo dem ci àdduna rek am na kuy bëggee Baye Cheikh. dëgg la surtout nag Géejawaay Asegna Gàddaay Cité Ndiobène ba Daaru Xan ak Sëñ Assane foofu nga xam nag mooy suñu fief fa la ñu dëkk. waaw ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen nuyu di nuyu waa télé bi di nuyu DG bu baax a baax. ndeysaan Baye Cheikh nga nekk tey fii ci Jama TV comme ni nga ko waxee muy leeral mbir yi artiste boo xamante ne nii tamit nekk nga artiste boo xamante ne adduna bi yëpp bëgg nañ la adduna bi yëpp topp nañ la adduna bi yëpp seetaan lañ la Baye Cheikh nga nekk artiste boo xamante ne nit ñi dañ lay bàyyi xel comme li ma la wax léegi rek mag ñee la jàngal waaye yow yaa jàngal ndaw yi nga toll ci sa carrière gëj nañ gis Baye Cheikh gëj nañ dégg Baye Cheikh lan moo waral loolu. waaw Thiara di sant yàlla rek. ndax xam nga aar moom li ñu naan du course boo xamante ne nii ay vitesse la mais fond la laaj. dëgg la. ndax ku nekk ak sa yoon rek ku nekk ak sa carrière. ndax li ñuy wax ni kenn xewul rek ku sa nit xew la nga xew. dëgg la. xam nga boo woyee ba ndeysaan bari ñu la bëgg te ñi la bëgg di bëgg nga leen di bëggal heure bu ñu xewlee di la woo. loolu day xaw a jël sa temps ba tout le temps programme ngay nekk di jouer moo lay xaw a tënk mais nag terewul ñu ngi ci studio yi def nañ benn morceau rek tout récemment tudde ko boo dee diisoo doo jum doo réer su ma yëgoon ko bañ mu daal la doo laaj nekk ci promotion bi di waaj vidéo bi di ci remercier sunu manager Moussa Mbaye borom Paris la France mu jàpp ci bu baax a baax ak papa def wareef ñoom Ousmane Kora Mbaye Samb ak musicien yëpp bu ko defee morceau boobu nag album lay annoncé dëgg la nag yoon bi yàgg na parce que heure bi ñu bari ñu ngi ñuy wax ñi ñu bëgg bàyyi affaire waroon na romb fii mais xam nga rek suñu borom ak i dogalam. ñu ngi ci liggéey bi waaw ñu ngi ci liggéey bu baax a baax. nga nekk ci liggéey bi Baye Cheikh nga ne yaa ngi ci studio yi yaa ngi def kii am na benn kii boo xamante ne sax yaa ngi koy pare nga ne album nga koy def te artistes yi ñemewu ñu album yow nga ñëw osé toog ne album ngay def. waaw Thiara boo gisee loolu. xëy na ñun problème mu jàppale bi rek ci côté ba ñu dëkkee moo des. léeg-léeg gars yi mbalak daal di tudd yenn secteurs yi ni fii day suul ndaanaan ma ne leen sax demeewul noonu ku nekk fi nga juddoo yaroo fa rek nga am. dëgg la fa nga mën a basé. ndax nag ñoom ngay woyal ci ay bongo ci ay sabar ci ay simb ay lamb xam nga ci ay jàkkaarloo ba ñu lay yóbbu ci ay soirée ci ay dîner de gala table 100000. kon ñooñu mënoo dem fenn bàyyi leen moo tax ñu toog Géejawaay mais nag xëy na côté boobu studio yi ak producteurs yi. ñi nga xam ne tey dinañ ci mën a jàpp pour nga génne sa talent dafa xaw a jafe tuuti moo tax yoon wi xaw a yeex mais ñun moom lu ñu liggéey ci ay morceaux vraiment xajul sax ci album ko xam Baye Cheikh Maestro Family xam ni texte du sama problème parce que bu ñu nekkee xale bu ndaw laa commencé di bind di arranger di denc di bind di arranger di denc Thiara li ma yor ci ay texte ay kaye dama dem ba yenn morceaux yi sax bu damay jekki-jekki rek mu ñëw sama bopp mais mënatuma xam sax li ma way moo tax amuñu problème album vraiment Baye Cheikh nee na li nekk ci boppam sax mënu ko way loolu la wax Baye Cheikh Géejawaay ma dégg ñu ne yaa fa njëkk a tëgg soirée table 100000. waaw loolu moom wax dëgg yàlla suñu borom dogal na ko xam nga nag yàllaay dogal. Géejawaay moom
buñ fa waxee aar rek dañuy wax Malle Mbaye ci jàkkaarloo yi. dëgg la muy sunu mag nag du suñu kilifa ñun ñëpp bu ñu tegee ay orchestre yàlla ak jëmmam moo tax mais man yàlla dafa dogal man ki simb yi laa nekkoon bi maa leen di woy jàkkaarloo yi maa ngi simb yi di ci ànd ak ay tarsek ak Amasi sama xarit ñoom Tafa da Silva Ahmed Samb Ibra Mbaye ñoom Abou Thioubaloog Moustapha Seck Yande Mboro ñoo ñooy suñu génération ci simb si ñun ñu topp ci ndongoloo rek nag quoi bi ndongo di bàyyi simb si mook Yves Niang rek ñun ñoo ñëw génération boobu lañu bokk bu yàlla dogal caat comme ci simb la génne bi mu jógee Mbàkke mu ñëw maak moom ñu nekk xam nga ba tax na tey ñu bëri ñi nga xamante ne nii ci simb la ñu génne ñoom man maa tax ñu way ak Géejawaay maa fa njëkk a nekk jeune bu way simb quoi ndax maa leen moo fa njëkk a nekk ndaanaan teg orchestre mais maa leen nekkuloon ci simb yi moom man nag maa doon rampe ci simb si ba tax na ñi nga xam ne ñëpp koo dégg mu naan rek dama jaar ci simb Géejawaay rek kooku mën nañu ci école Baye Cheikh la génne ci école Baye Cheikh la jaar waaw ci école Baye Cheikh la génne quoi Baye Cheikh nga nekk ci banlieue bi nit ñi bëgg nañ la wax dëgg yàlla te man leer na ma ne nit ñi bëgg nañ la jàkkaarloo yi mën naa ne presque avant Malle Mbaye yaa ko jëkk a samp Géejawaay di toj Géejawaay di toj fu ne Baye Cheikh xale yi léegi ku jóg samp jàkkaarloo ku jóg samp orchestre teg sa clavier teg sa marimba teg sa tool teg sa mbëng-mbëng teg sa tamane yaa ngi way te Baye Cheikh way dafa am temps way dafa am don way dafa am foo xam ne dëj la waaw mu way ak taasu ñooyam parce que day am foo xam ne da nga koy teg mais ambiance yaakaar naa loolu du musique te dangaa jàng musique dangaa doonu musique parce que ku dégg ni ngay waxee xam ne doonu nga musique Sénégal yi ñu ngi lay seetaan àdduna bi ñu ngi lay déglu mu bëggoon nga nuyoo indiwaat Baye Cheikh toog fi tey ñoo xam ne Baye Cheikh mi ne woon ba tey fi mu nekkoon mu ngi fa puusul paasul mais Thiara li nga wax day tax ma way morceau boo xam ne sax bëgguma ko woon a def ci émission bi parce que dañ koy liggéey te xam nga gars yi fii dañoo gaaw ci relever ay morceau jàmbur dem def ko di xëccoo naan maa ko moom ndax sama morceau yu bari nag vraiment gars yi def nañ ko mu doon it toj Sénégal te man maa ko liggéey xam nga mais doo mën a dem fu nekk naan li di woy maa ko moom da ngay obligé rek travailler leneen dëgg la Malle nag moo fa njëkk a teg orchestre quoi Malle Géejawaay waaw à part Malle nag man maa ñëw waaw ci sama génération man vraiment maa njëkk a teg orchestre waaw loolu la yàlla def dina tax ma woy sax tey morceau boo xamante ne nii ñu ngi koy wax faral sa xollitu banaana faral sa xollitu banaana xamoon naa ni boo ko déggee ree dégg loolu parce que Thiara faral sa xollitu banaana bëgguma sax di ko jouer lu bari parce que dafa am ay partenaire u nekk ba Suisse Genève bëgg ci liggéey ak man te ma xam ne gars yi dañoo gaaw Géejawaay parce que booy liggéeyuñu dëgg la xam nga li nga wax léegi dafa doy waar parce que aar dafa am jolli am mbaar am bëpp am bëfër mais bu loolu lépp weesoo booy yi amatuñ ay texte ambiance bi man mën naa ko moom laay def ci xew yi parce que tegi baara mbay ak ay faas ku jaar ki simba ambiance du la jaaxal mais ambiance rek di dem jamba mari mbaay taxul ñuy wax aar da ngay déglu morceau yoo xamante ni doo ci dégg dara looy mën ni kii lii lay way wala booy di dégaame di faussé di way loo xamante ni kenn du xam lu mu doon dëgg la loolu xam nga te ku ko wax ñu mere la wala ñu mere la soxor mais ay way da nga koy jàng métier la mook taas yi ngay def ñoo yem moo tax dañu joxoon benn concours civisme ci mairie Géejawaay bi Badou Faye defoon ko fa monsieur le maire maa ko ci nuyu au passage mais maa jëloon final bi def faral sa mégo cigarette sa xolitu banaana bul saw ci mbedd mi morceau boobu sax dama koy far nuyoo pour bëgg a wane xam-xam way loo xam ne Thione Seck wayu ko Youssou Ndour wayu ko kenn mësu ko way ci Sénégal ñu xam ni artistes yi nañ bàyyi ay ñëpp way nañ lépp wala mag ñi way nañ lépp pour ñu xam ne man dama am sama bagage yoo xam ne kenn wayagu ko ci àdduna te du jeex dinaa ci jël benn affaire rek teg ko yeneen morceau yi nag dama koy daas parce que gars yi dañoo gaaw dëgg la loolu leer nga man ko lu leer nga waaw foral sa xollitu banana ci mbedd mi nga ni foral sa mégo cigarette mu lakk dëkk bi Thiara Géwél bëggul loolu yii waaw lay laaw foral musuwaar bi nga ñandoo xale for seex foral sa kaasu café Touba ci mbedd mi xale mën na ko for seex café Touba ci mbedd mi ngay say baaxu bul saw ci mbedd mi bul tuur ndox ci mbedd mi rawatina ndox mu sa Ousmane Kora sama waaji
mooy indi si biiru yóbbu jigéen bi bu la mattee da ngay si biiru ana mère femelle waaw waaw Ousmane bul saw ci mbedd mi bul tuur ndox ci mbedd mi rawatina ndox mu salte ci mbedd mi laay la foral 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 sa xol nitu banana foral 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 sa mégo cigarette bu lakk lakk waaw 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 cey bilaay nga ni foral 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 kaasu kafe Tuuba bi nga naan sànni ci mbedd xale foru seex foral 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 musuwaar bi nga ñandoo ci mbedd mi réer ci kiit sànni ci mbedd mi fu mbedd mi setee naan ci ndox sànni mbuus ci mbedd mi fu mbedd mi setee fu ma laa dugul loolo foral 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 sa xool nitu banana cara foral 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 sa mégo cigarette bul saw ci mbedd mi bul tuur ndox ci mbedd mi rawatina ndox mu salte ci mbedd mi moo dugg sa ndaw sa ndene bëggul loolo naka na ko dina gënal li teer bi yama ne law leen kaaro moo dugg sa ndaw lii may woo asan daan kan moo lay ñawal yaasin tey ba sama san soo yaama ci doy sa ndene mi ci ndukku ma bakar mi ko saara ko ñu gënal ko sa de baar dama dina jiima ngay doom nga niiro yi moodu foral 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 sa xol nitu banana foral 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 sa mégo cigarette waay sam waaw Baye Cheikh li nga wax leer na loolu moom déggaguma barki Cheikhul Khadim ku ko way fii ci Sénégal amul parce que way bi dafa am sens mais li ñuy wax naan musique da nga koy xam musique da nga koy déglu te tey ku déglu li nga wax xam ne musique la parce que foral sa xoolitu banaane yi nga sànni ci mbedd mi nit mën na ci tarxiis daanu kaasu café xale mën na ko for nga naan ko mu defe ne lu baax la mu jël ko mégo cigarette xale yi dañ koy for di ko lekk kon dèjà li nga way ci temps nga ko teg nga way nag tubaar fa kàlla ku jara way muy malal tàlla tubaar fa kàlla ki nga xamante ne géejewaay la dëkk te géejewaay lay tiitaroo géejewaay rek la am maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko bégee macha allah Baye Cheikh nga way lu am solo way lu am sens muy mbedd mi waaw te nit ñi li ñu nga xamante ne moom lañ gën a ñàkkal fayda mooy mbedd léegi-léegi nga gis kilifa boo xamante ne ni day nekk ci mbedd safa tuur ndox génne dem di tuur ndox xale yi di ko xool nit ñi di ko gis après dañuy tega ne loolu lu baax la fekk ne doonul lu baax nga way loolu fii nga ne international ñëpp a ko bëgg ba am na ñoo xamante ne ñu ngi ci war a liggéey Baye Cheikh yow nga nekk nit boo xamante ne nii tey ma lay kii ba xam yow yaa ngi ci studio yi wala yaa ngi am koo xamante ne nii moom mu ngi bëgg a ñëw di liggéey ak Baye Cheikh ndax Baye Cheikh musique lay def waaw caara xam nga boo déggee way wi xam nga ay way wi ku xamul aar boo ko déggee da la def ay reetaan da nga koy teg wayu comédien dëgg la fekk morceau la boo xamante ne ni dara gënu koo riis ci àdduna déedéet ndax mbedd mi ñun ñëpp ko bokk parole yi am sens te ñu bëri dañ ko ñàkkal fayda nit ñi duñu xalaat mukk mbedd mi dëgg la te xam nga ndox yi ngay tuur ci mbedd mi ñuy salteel mbedd mi mooy jur yooyu te yooyu yi ngay gis nii yóbbu góor bi bu la màttee dara du la dal mais yóbbu jigéen bi bu la màttee mooy indi nga si jigéen dafa garaaw dañ la koy jàngal ci ay paludisme ak yooyu paludisme waaw xam nga nasaraan yee soriwul mais yóbbu jigéen bi defe naa anomen femelle la tudd wala Ousmane dina ma ko leeralal ci kanam anoman anophel femelle moomu moo garaaw te boo gisee siburu bari Sénégal anophel femelle moomu moo na sonal parce que ndox yi ñuy tuur mooy indi yooyu muy dund da ngay gis sax ku ñëw ba gis sa taatu fenêtre dafa tuur ndox loolu leer ngay wax kon loolu ñu way dafa doon loo xamante ne nii mënoon nanoo ñëw di way nit ñi di taggaatee ngëlal lanu namp kenn gënu ñoo xam di ñax dem ba daali may sa joor ji ak mariasin may sa bigé ji wala jolof ñu dugg alburi bérém penn jëme mi ci gën a gi ci ngën a neen xam nanu lu ñuy wax
waaye nag dafay baax nga liggéey use sa moyen defar ay textes yoo xam ni ëllëg boo fi jógee say doom say xam ne suñu papa kat wayoon na lu am importance xale yi nanu jàngiwaat way xoolal ndongo ci simisi la jaar dëgg la mais way na lu ne ba mu ne jàmmi Casamance damaa yuxu barke yonent bi jamono yooyu Casamance ku ne xam na ni metti woon na tàng na mu ñëw xalaat jàmmi Casamance suñu doom ya fay dee wallaahi mu ni waat da ngay dugg ci biir bàmmeel suuf si ngay ngeganoo moom ngay sàngoo bu tawee doo mën a yëngatu nga xam ne yàlla rek ay borom jàmm ñi dëggal xam-xam boobu kenn mu xalaatu loolu sama maama way loolu nag maam Moussa Ka ma way loolu xam nga kooku day sama maam muy koo xam ne li mu woy ci Sëriñ Bamba nit mosu koo dégg dëgg la ndax man nag caara kala sant waaw sama yaay mooy géwél rek mais sama maam Moussa Ka pour bu dégg olof moo tax man sama xam-xam du jeex géej laay doon ba yemal xiyam dégg naa dëgg waaw mais am naa nag ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi ku mel ni Moussa Mbaye borom Paris la France Chéri Kiné Chéri Kiné ba bàyyi Cheikh Omar Mbaye Chéri Ndeye Fatou déggal lool Paris la jógee ma woyal ko ngénte mu ne ma yow li ma la dégg nga way lan moo tax Sénégal producteurs yi bàyyi xanaa dañ laa déggul ma ne ko noo xëy na rek du jot yomb mu ne ma yow sa lépp maa koy def demal studio bu la neex wala musicien yu la neex waxal lépp ñaata la maay fay déggal lool moo tax ku yàgg ci yoon rek ba lu bari dina la ci fekk te ku yàgg ci teen baak waaw baak fekk la ci waaw ku yàgg ci teen baak fekk la Baye Cheikh nga dëkk Géejawaay ku nekk xam na ne Géejawaay autorité yaa ngi fa ay maire a ngi fa ay député ngi fa ay ministre ngi fa ay mën naa ne Géejawaay banlieue la mais kilifa kese la ba xam ñoom ñu ngi lay jàppale wala ñu ngi lay kii ci biir sa aar parce que aar dafa soxla ndimbal dafa soxla ndimbal du yow yaay dem nag ne ku kaay nga dimbali ma mais moom war naa xam li war ci sama artiste bi dëkk sama banlieue sama dëkk ma defal ko ko est-ce que ñu ngi lay jàppale waaw jàppale bi nag des na Géejawaay ci autorité yi ak culture bi ndax waxoon naa ko fi ci benn télé taxawaa maire waxi naan Nimzaat ñu bari mere ma mais dëgg dafa neexul waaw ñu mere ma bu ñu ma rombee duñ ma nuyu sama copain yi nekk foofu ci maire bi mujj gi des fois ñu nuyu ma des fois ñu romb ma mel ni gisuñu ma ndax li ma wax ci télé bi ndax dëgg gi ma wax waaw ci dëgg moom mooy njëkk mooy mujj nit même bu lay mere ki dëgg na la mere ki dëgg ndax nag boo yaakaaree ni nit ki moo la yor wala moo lay dundal ba bu la meree doo dund da ngay ragal wax dëgg la mais bu dee yaa yor sa bopp dëgg bu jotee da nga koy wax dem yàlla moo bëgg dëgg la waaw yàlla moo bëgg dëgg quoi vraiment te dama doon waxtaan ak ñoom rek parce que culture benn dëkk mënul développer sans culture caara yéen ñi di suñuy jigéen nekk fa di def culture xam ngeen li ma leen di wax te waroon nañ di leen promouvoir budget culturel yi fa nekk ñu leen ciy jàppale mais boo xoolee yooyu yëpp dafa xawoon a des yooyu rek laa leen doon soññ ñu ciy mer te gars yi maire ba foofu wax naa ne Nimzaat buñ la meree buñ gisee sa jabar sax am cantine dañ fay ñëw ne dañ koy yëkkati ñoom am maire ba foofu dafa am ñu ñàkk fay dañu soxor ñu fa ne te man yàlla dogal ma xamante ak ñoom ñu àndoon avant ay maire yi mais ñu ñàkk fayda bu la meree dañuy xool fan la sa maam am place wala sa yaay ñu dem fa naan ko ay da ngay pousse affaire bi pour wan la ne la ñun ñooy maire bi quoi loolu moo waral gañe gu rëy gii ñu leen gañe ci digg Géejawaay gi ren noo dëgg neexul man ñoom laa àndaloon ñoom laa bëggoon ñu gañe mais dama leen doon wax ni leen sama gars yi dama leen wax ni leen caara sama gars yi xool leen ni nga di nekk ak askan wi jege leen ñu am leen ak askan wi jàmm parce que ñoo leen fal ñoo leen votel te ba nag sooy dikkaatee da ngeen ñuy soxla ndax suñu ku ne am nga carte d'identité dëgg la mais ñu yaakaar ni li ma leen di wax ay waxu yoo xamante ni nii la ku àndul ak ñoom la wala dara mais li ma leen wax tey gis nañ ko xam nañ am naa dëgg ci seen kaw te élection yi ku gis ni mu demee xam ni ñi waroon mag yi ñi ci liggéey bariwul te ñàkk a jege askan wi moo leen ko teg jàppalu leen dara mais nanu xam ne mairie du police dëgg la mairie jarul ay ñàngal jarul ay ngandal biir jarul ay waaxu maire yi da ngay kaf di ree jege askan wi ñu bëgg la bëgg sa maire bu ko defee bu élection jotee ñu mën laa votel ku ko fi deful nag nii da ngay mujjee dañ lay gañe jàppale wuñu nag wax dëgg yàlla mais nag am naa fa samay xarit yoo xam ne ku mel ni Oussou Dia jàppale wuñu Oussou Dia day xarit tabaski may jox caara tol na ni xaru Bombardier yi billaay ndeysaan barke Xaadimul Xaadim Mamadou Yaaya Ba ndeysaan kooku de wax dëgg yàlla daf ma yow ba ma ñëw di ma jox ay 500000 macha allah naan ma organiser soirée wala enregistrel ak nag sama famille fa nekk ñoom Cumbe Cissé ak ñoom Aram Tall xam nga ñoom mère Fatmata Gisee ak ndeysaan bëri na fa daal ay femmes yu fa ne yoo xam ne ñu ngi APR ñoom ñu ma bëgg lañu lépp lu may def dañ ci nekk mais en tant que monsieur le maire moom jotoo ma ak moom dara mais ñu ko entouré ñoo ma bëggul ndax dëgg gi ma waxoon ci télé bi mais jotoo ma ak ñoom dara mais ñoom ñoo la bëggul waaw loolu rek ma bañ a daal loolu ma tax mënoo jot ci monsieur le maire waaw loolu la ñu léegi mais monsieur le maire nit ku baax la de waaw monsieur le maire dégg naa ko nag dégg naa ni baax na man nag wax dëgg yàlla defalaguma lu baax daal da ngaa dégg de waaye gars yi koy gis na leen defal lu baax mais comme man dañ ni ma waaw
comme man dama demoon ànd ak Mamadou Yaya Ba ci élection locale yi dootuma gisee ak maire. waaw ku ànd ak keneen ñu ne léew dootoo gisee ak maire. ah ma jàpp ne comme ñoom moom maire naa leen bàyyi ak maire rek. waaye Mamadou Yaya Ba mi nga àndaloon mu ngi lay jàppale. kooku moom man la bëgg moom. ndeysaan. kooku bu amee programme ñëpp dañuy toog mu ne leen bala ma wax dara na bàyyi wax lu ko neex. maanaam ndeysaan moo ko soxnaam su baax sa waaw non kooku maay géwélam international. ndeysaan mu baax loolu bëgg ma nit ku gore la mais xam nga Racine mooy maire Mamadou Yaya Ba mooy sama maire mooy maire képp ku fa nekk te doonut maire bi. dëgg la élection ku nekk nag am nga droit nga xool ki la doy nga ànd ak moom mais bu lépp jeexee yaay maire yow yaa njaboote ñëpp da ngay rafetal am xolu njaboote ñëpp xam ne ñoom ñëpp sa famille la ndax commune bi yaa ko dirigé. dëgg la mais nag nga falu naan di xool caare mi kat am na ku mu doon waxal fee dootul dugg ci maire bi am na lu génn ci maire bi caare du ci am parce que àndul woon ak ñun mais loolu affaire u rankiñe la loolu ku koy def mënoo yore maire yi njiit da ngay yaatu dënn yaatu xol am xolu mën a njaboote ñëpp mën a xam ni commune bi yàlla la fi teg ndax nguur yàllaa koy joxe. waaw mais vraiment Guédiawaye man ni ma fa mel nga xam ne maa fay première jeune bu fa njëkk a nekk imposé ay way ñëpp xam ma. Racine maa ndoon ak moom jàppale ko avant ko kenn di xam bi mu faloo ñu topp ci ginnaawam yàqal koy nitam yëpp ña ko doon jàppale ñëpp ñu tàqale kook ñoom moo tax mi ngi nii fi mu nekk nii mënatul faa am sax 1,5 voix nan xoolaat seen taxawaay quoi. mënatuñ faa nan ko xoolaat waaw. moo am fit kay. mu ni ko moo am fit kay. waaye am fit ak ñeme dëgg nag dafa bokkul. parce que tey boo nekkee ci nit di wax loo xamante ne nii amul. yàlla moom moo lay jëkk a mere parce que dëgg dafa nekk loo xamante ne dafa nekk li nga xamante ne parce que caaro dëgguma la mais Racine ku mel ni Oussou Dia ñoom Mamadou Yaya Ba ñoom Aram Tall ñoom Tumbe Cissé ñooñu poids bi ñuy pesé Guédiawaye mu bàyyi leen fa sàggane leen ak ay Mara Ndiaye Guédiawaye ma priorité ñoo ko wër di ko wan ni ko mën nañoo dem sans ñooñu mais bañ demee sans ñooñu amuñu dara kon nañ jëlewaat ñooñu buñ bëggee dara indiwaat leen waaw loolu day am solo ndax Baye Cheikh tubaar fakkaan la taw bi maam yàlla di taw si kaani ba mu saf sàpp moom lay taw ci banaana ba mu saf suukar kon li nga wax ni tubaar fakkaan la ku dégg ay wax dégg ay parole xam ne boo demee benn dëkk bu neexul nga leer na ne dëkk bi def nga fa 1 an 6 mois neexul da ngay delluwaat fa nga jógee woon kon tamit Baye Cheikh wax nga wax ji nga nekk Baye Cheikh nga ne waxoo ko sax mais nit ñi ñoo ma ko wax ne ma Baye Cheikh am na ñoo xamante ne ñu ngi fi nekk damay tudd sax tur ku mel ni Thiat Seck ku mel ni Ibrahima Mbaye Jéri Ngone ku mel ni Baye Cheikh ku mel ni kii Amadou Sy mën naa ni yaa leen jàngal way mën naa ni ñooñu yow yaa leen jàngal way pay parce que jàngal way bi mooy yéen ñëpp yéen a doon toog ngay way ñoom ñuy aw bu ñu kiyee nga ne leen du nii nga ne leen nii la wala nee la tey ndax ñoom ñooñ ba léegi ñu ngi lay topp ñu ngi lay lijjanti am nañu yow ak yow jàmm wala war ñu ngi fàttaliku démb xam ne Baye Cheikh mi moo ñu def tey di ñu doon parce que beew dafa gaaw waaw noo caara man na xam nga samay wax du neex dëgg la am na ci ñu reconnaissant mais am na ci ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla reconnaissant wuñu am na ci ñoo xam ne daal xam-xam moom ban ko jotee am tuuti mën a way jàkkaarloo ñaari morceau am xaalis vraiment dañ maa fàtte yematuñ sax ci respecté wuñ ma pa maanaam nit ki bu la defalee lu baax même boo ko mënta fay sax yow nga jox ko cëram reconnaître def ci yow dëgg la mais nag ku mel ni Ibrahima Mbaye fu mu taxaw wax ko nit ko gore la dëgg la ndax maa ñëwoon Gunaas ndeysaan indi fa bongo ba tax mooy boobu mi ngi aéroport di liggéey dem xaalis fu ma fekk teral ma ba pare sama soxna sama aaw di doomu bàyyam Rama Mbaye jëri ngoone borom daat ma faali kumba ndaama déggal li tex bi balaa dégg fukki balak ñaar ni tuy jëri ngoone ak Massamba ak faali ngoone Massamba ak la sukaa bi ngoone Massamba déggal loolu Ibrahima fàttewul démb Ahmed Samb borom Amerika doomu ndey Muntaxa ak Alaaji Seex Laas mi nga xam ne mooy sama copain ku ma xam Gunaas moo tax Laas dëgg la Séeri Ndey Njaay mi nuy jooy ci noppeegunu mook Fatou Mbaye démb rek ñu ngi waxtaan maa ngi ñoom depuis Amerika maa ngi gis ñu may woo xam naa dañu woote ci numéro bi jàllul ñu ngi ma woo ñoom ñëpp sama téléphone dëgg la mais ñooñu ñu reconnaissant la ñu ku mel ni Assane Mbaye borom Paris la France di aw dabasee ci man la jàngi ay way sama kanam koor gi du 2 jours 3 yu nekk daf ma yónnee xaalis su ma ne ko booy Assane lii bari na mu jooy ni ma grand yow bul sax wax ñun amuñu sa fay waaw xam nga parce que ñoom ñëpp sama kër lañ doon nekk Ahmed Samb Ibrahima Mbaye Thiat Seck xam nga ñun ñoo doon nekkandoo Amasi Modou Awa seexu naa sopp nabi ku lim juum bari nanu ñoom ñëpp nag ndeysaan ñu bëgg way yi ndax man Thiat moom maa ko jàngal ñoo bala mañ sa bi tax ñu xam ko ba mu doon ndongoloo tey ba mu bëgg ndongoloo ba ñëpp di ko xam mais moom it ku reconnaissant la da koy wax ci télé yi Thiat amul émission bu muy toog télé te waxul Baye Cheikh ñoo bokkoon benn këram laa nekkoon bi may jàng ñoo bala mañ sa moom ma doon jox parole yi wax na ko fépp ci àdduna ndeysaan waaw loolu moom vraiment dëgg la mais nag àllarba daal lañ dul joxe moom jëringoo nekk ñëpp a ci yem nag fu ne ñu ngi fay dem di way di am ay xaalis mais moom pour ñu wootee wéef moom baa nu ñëw kër ga nii
jéeri góore neel jox Baye Cheikh wéer ni ma fi di dàqe mooy dëgg ki démb nag ñëw na am lu mu kii rama waaye raaroon na nag waaye mais rek la ñu dugal àllarba rek ndaxte ki tax nga man benn aar ba ciy jariñu dëgg la boo toogee ba mu yàgg nga dem programme mu neex lool nga xalaat ni ginnaaw yàlla métier mi su ma ko manee ba jàng ko diwa tax dëgg la waaw mais xaaral sax ma wéef ko mu def benn ginaar sax waaw ma ñaanal la mu gën a yokk barke sëñ Bamba parce que nag tuuti ndax mais maay seen maître de yaay seen maître yaa leen jàngal ci ay at mais maa leen mag ci ay way billaay yaay seen maître lu jar a bàyyi xel ngi noonu yaay seen maître ndax baax mënta weesu loolu ndax dama naan man saa su ne ki la jàpp ba daan woon boo gëstoo war ko ne yow la mooy li may wax rek sama taawum ndey bi dama ko naan yaay sama directeur parce que su ma taxawee ci millionnaire dama ne àdduna bi yëpp di ma déglu international bëgg ma yow yaa tax barki Cheikhul Khadim parce que moo doon taxaw naan ma neel nii neel laa du ma ko mën muy poussé ba tax ma ñame ba tax tey ma nekk international kon tey soo xamante ne nii war naa cee am fukki dërëm barke Cheikhul Abdoul Karim te nam mu ma koo bokk ak moom mu ëppale ma ci yàlla bu ma ko yàlla may barke yu nit yàlla Muhammad parce que nag ki la jàpp ba daanu woo boo geesoo war ko ne yow te dangaa jàngal xale yi ku jàngal Thiat Seck way li nga ku jàngal Ibrahima Mbaye way li nga man li ngay def lool Baye Cheikh te ñaanoo ci soxoroñ Baye Cheikh mosuma ko gis mu changé heure bu ma lay gisee ci li ma lay gisoon ngay nekk Baye Cheikh nga nekk ak say soxna nekk ak say mën naa ni ñaari soxna nga yor te mësul dégg ñu ne Baye Cheikh ci ñaari soxnaam kii lii wala kee laa da nga koo teg fii ñi nga xamante ne nii Baye Cheikh mu du ma wax sax yow la parce que damay gis nit ñi am ñaari soxna di xaw a jeng di xaw a lii di xaw a laa ñi am ñaari soxna yi lan nga leen di digal mais dégg naa tamit ñu ne Baye Cheikh dafa jeng de Thiara te nga bañ a di problème loolu dégg naa ko de mais Thiara xam nga ne yow wax nga kàddu bu daw sama yaram ci Anta Guewel ndax kooku ñun suñu sœur la dëgg la ba pare ñun ñi ñëpp def na ci ñun dara doon nag koo xam ne Guédiawaye moom tamit référence la fa ndax aar tey li mu ci liggéey bari na ndax kër yu bari yàgg na noo am xew mu ñëw defaral leen ba lépp neex ba lépp rafet mu dem këram toog dëgg la Anta Guewel ku jar a remercier la ku jar a sargal la Guédiawaye macha allah ndeysaan su ma ko tuddee sama xel dem ci Awa Ndiaye Toola sama jigéen bi nga xam ne lu baax lu nekk defal na ma ko séeri Seka dëgg la mais Thiara nga gore lool ndax wax bii nga wax nii ci sa mag ñun xam nañ ko barki dem ba mu xewlee ma ñëw fa da nga ne ko mag yow toogal ci làng gi rek te bàyyi ma ak programme bi lépp naa ko organisé ndeysaan man damaa taxaw rek nga jox ma junni yu bari xaaroo sax ma way ba léegi maa ngi vidéo yi mu nekk loo xamante ne nii day wane ne da ngaa bëgg sa sœur dëgg la waaw samay soxna nag man amuñu problème ndax man sama ñaareel laa njëkk a xam sama aawo sa ñaareel waaw ma xam ko Yacine ay at yu bari bari yàlla dogal ni Rama mooy doon sama aawo après moom mu ñëw doonaat sama ñaareel kon Rama bu gisee ni rek Yacine laa njëkk a xam mais c'est yàllaa koy tudd dëgg la xam naa Yacine lu mat ay 10 ans te Yacine nekkul sama jabar moom mu ñëw nekk sama aawo kon bu ñu demee ba ci biir Yacine ñëw nekk sama ñaareel bu fa indee suñu borom teg rek dëgg la day xam ne lii lu yàlla dogal la Yacine tamit xam ne lii lu yàlla dogal la dëgg la waaw ba pare ñaari jabar nag fu laa ko yor rek ak sincérité ak tamit ñu bëgg la te yàlla tax te man sama jabar moom dañ maa muñal dañ maa noppal sonaluñ ma ci dara macha allah waaw xam nga lépp lu ñu yor maa ko moom lu ñu am dañ koy bokk ak man lu ma am ak lu ma amul kenn du ko xam ñu doon ay jigéen yu baax quoi vraiment moo tax awma benn problème dëgg la waaw Yacine nag ci staff bi la bokk ndax moom artiste la moo tax fu ma jëm day bokk ci management bi ak bagage yi man nag moom Rama ko yónni rek moom moo tax benn la daal mais jéngu ma de benn la rek Baye Cheikh sa diggante ak Awa Ndiaye wax nga ko ci plateau yi ndeysaan tudd nga ko ci simb yi tudd nga ko ci tànnbeer yi tudd nga ko ci mën tuur yi mën naa ni mu doo way air ba mu jeex te tuddoo ci Awa Ndiaye sa diggante ak Awa Ndiaye lu ci nekk waaw Amadou Gonaara Mbaye ñaax dem ba daal di may sa joor kooku alaa gi daaw dina ngay bàyyam Toola Ngomay yaayam jëri ngoone ak maa la be Samba Awa maanaam Guédiawaye bu ñu ma xamee mën naa ni ci moom la déparé dëgg la parce que ñun bu ñu woy simb xam mënuñu woon ay way ay xew mais moom da doon def bu ñu ko woy ci xew yi Guédiawaye daaru xan muy ñëw di taas wala muy non da doon kii muy def affaire yooyu di joxe joxalante waaw danaan man nañ àndaale bu ñu demee su ma joxee ba pare nga way ñooñu ñu fi ma yóbbu duñu ma xam de bu demee bu joxee ba pare ma way ñooñu xam ma suñ koy waat ni ko wax mais indaaleel sa xarit boobu nga àndal noonu la may yóbboo Guédiawaye daaru xan léeg-léeg ñooñu am xew Maris wala Asalem wala Roudeboune wala Xombal wala fenn fu ñu dem yóbbu ma ba mu jóge nag ñu xam ma ci xew yi ma commencé nag ñu may woo kon xam nga kooku ma daan tey lu ma doon tey moom la dëgg la danaan xuloo ci programme bi mayal Baye Cheikh li ko may dafa tuuti waroo ko jox lii xam nga bi mu tabaxee këram ba mu yegg Malika daf maa woo ni ma yow la neex ngay luyee bu la neexee jëlal say jabar nga ñëw toog ci kër gi ndeysaan tabaski da daan jot ci jamono yooyu xam nga ñu ngi woy ay sim xam nga sim moom ay 1500 3000 la ñu daan fay ak gën ngaa bari 6000 te dañ daan bari mat ay 15 personnes mais boobu ñu ngi tar bi yu aar rek tabaski da doon jot affaire yi jaxasoo lool damay jékki-jékki rek mu ne ma
xar day romb rek mu waxaale ni ma jëlal ndeysaan donc awa lii pour lan la mu ne mënoo jëlal yóbbu sa kër xam nga ndeysaan noonu la demee muy sama nit ku baax daal vraiment Baye Cheikh nga way Awa Ndiaye lu àdduna bi di coow way Awa Ndiaye lu ñëpp di déglu lii rek man rek maa ko mën a am barke Cheikhul Khadim man kese maa mën a am Baye Cheikh toog ci plateau di wax di yëg ne dafa sentir dara ci yaramam forcé ko ñëw toog barke Cheikhul Khadim man rek man maa mën a am lool parce que xam naa ko qualité bi mu doon xam naa ko moom mooy kan xam naa ban genre la Baye Cheikh nga way Awa Ndiaye lu àdduna bi yëpp di coow way ko Serigne Aïdara Mbacké dina ndeysaan tubaar fakal la ko nga xam ne borom daaru mooy maamam yaa baax sëñ Aïdara borom këru nday naata maa ngi koy ziar di ko bégee parce que tey Baye Laay bu demee ba nekk Baye Laay sëñ Aïdara moo ko fa def moo defar foofu dañoo fekke démb te ñeme dañoo jomba wax lu ñu xamul Baye Laay dund fair play xale yi bëgg sëñ Aïdara fonk sëñ Aïdara tëggatuñu soirée tëggatuñu matinée tëggatuñu lépp canti Serigne Touba lañ koy def ku baax lépp santi Serigne Touba lañ koy def te sëñ Aïdara moo waral loolu nga daal di way Awa Ndiaye lu ñëpp di coow boole gi Serigne Aïdara Mbacké adduna bi loolu toj réew mi te génnagul sëñ Aïdara man musique bi rek laa dégg déjà sëñ Aïdara moomu moo seexal Cheikh Omar Mbaye Cheikh Omar Mbaye Cheikh Omar Mbaye di def cant yu mag le 11 mai di ko defee fii ci Touba Asegna caara loolu invité naa la ci damay ñëw ndax loolu sëñ Aïdara da ciy ñëw moom lañ ciy sant di ci sargal sëñ Xaadim Bamba Daam di ci woo njabootu Maam Cerno Birahim gépp Moussa Mbaye mi ma la wax mu nekk pare nga xam ne ginnaaw yàlla ba ma enregistré sama morceau bi lépp moo tax moo ko Cheikh Omar Mbaye ñoo bokk ndey ak baay suñu yaay Maram ña ngay seen yaay sunu papa Saliou Mbaye di seen papa ñuy famille bu baax a baax di ci woo Cheikh sëñ Aïdara yëpp ku mel ni Cheikh Yërmande Cheikh Yërmande waaw gis nga ko Cheikh sama grand frère Cheikh Rijal sëñ Aïdara Mbacké lu baax li mu def ci Sénégal def ko ci diine def ko ci l'islam defar xale yi def ko géejawaay waaw ñu naroon fi amul lëndëm yëpp mu def fa leer sëñ Aïdara Mbacké kenn amul fayam borom daaru ñu ngi lay ziar di la bëgg defal xale yi man mii di wax ak yow sama doom 12 ans la mais sëñ Aïdara rek la bëgg Cheikhou sëñ Aïdara rek la bëgg ci àdduna barke Cheikhul Khadim chaque màggal këram lay dal su ma ko nee dama ko yóbbu sama daal danaan ma jëfal Bamba lay dal bu sëñ Aïdara Mbacké di jënd déguisement def yëpp bëgg sëñ Aïdara daaru noonu lay demee te 12 ans la am léppam sëñ Aïdara la ngir yëg-yëg kon tey dama koy bàyyi ngir mu dem ndax man ku nekk xam na ne Serigne Touba rek laa gëm waa kër Serigne Touba rek laay toog lu Serigne Touba bokkul bëgguma loolu soo ma doon may milliard barki Cheikhul Khadim teg Serigne Touba ma bàyyi fa milliard ba jël Serigne Touba parce que mooy li nga xamante ne moom mooy li ma gënal man mooy li nga xamante ne moom mooy li ma gënal Baye Cheikh ma bëggoon tey nga may ñi lay seetaan li nga way Awa Ndiaye ak sëñ Aïdara parce que mu ngi tukkal àdduna te génnagul loolu bis bu génnee dëkk bi lakk ma ne ko loolu bis bu génnee dëkk bi lakk waaw awa moom wayaguma ko sax dama ko cof noonu rek ndeysaan kenn gënu laa gore muy nit ku baax macha allah ma woy ko ci nag way ci Ndiaga Diouf taalibe sëñ Aïdara Mbacké ba ak Cheikh Mbaye transitaire bu mag bi woy ci Binte Gissé sa doomu ndey Binte Gissé nit ku baax ku ma jàppale koo xam ne bi ñuy ànd xale bu ay xale yu ndaw lañu borom gunaas waaw léeg-léeg affaire day jaxasoo lool maag moom ñu déggante mu jaar ak man foo xamante ni bëggul sax ma koy wax Binte Gissé nit ku baax yaayu Ousseynou jigéenu Daawur Mbaye dëgg la Awa Ndiaye yakam ci woon jëm yàlla rawar lu jot yàlla def ko daal nangu nga dogal yee ma di ko deeram mbaay jax dem ba daali may say jor daaw daay sa baay bilaay yakam ci woon jëm yàlla rawar lu jot yàlla def ko daal nangu nga dogal yee Awa yaay ñu ko sekk Maria si se bige ma aduna ci lo tar dem bala mbay ngir farmareen bul bëgg mbir nga dul ci yow bul forcé da ngay jàpp julli na la fa ci jaana yàlla yi bind jaam ko neex mu def ci jaam sukkal jébbaloo jaara ñaan sa borom diringo nag maa la besam ba fuli mi ki sa ngi la bay sa yaay tolo ko bay sa yaay digéenu Moussa Mbaye sama waay waay daw lay Cheikh Omar Mbaye mi may way Cheikh Omar Mbaye Cheikh Omar Mbaye
mooy sa yaay Cheikh Omaro Mbaye Mbaye yaa xam ne du ci am gaa lay sa maam doomu yaay Moussa borom bari la France chéri ki na ba man de bëgg naa laay Moussa Mbaye akama lu baax du ko bàkkoo du ko damoo du ko tiitaroo waaw li ma mën a ci lu baax lépp def nga ko Mbaye ana li ci des na la way ba dee borom Paris la France góor nday faatu bàyyi seen ay dara Mbàkke kon Ousmane bul am ba yaakaar yow rek yaa war a am amu jaam bi yàlla ko yor bilaay bul am ba yaakaar yow rek yaa war a am amu jaam bi yàlla koy waral Asan borom Fass mbaa Asan nooy ñaan bilaay bu def ba yaakaar ni yow yaa war a dem mor bu sa ndaw sama tëyër a gone sandere mi ci nukumaan Ami Njaay borom bawal ba dina la way yaa mi fay mooy sa yaay bawal bawal moo bari doom nit ku baaxee Alaaji Mamadou Njaay sa taay dina la jiin dama day jaar géwél yaay bambi cey doom yaay ndey faatoo dina la jiin Ami Njaay way na la waaw salon Sëriñ Babacar Saare ma way Ami fay sa yaay Ami Njaay dina la jiin baay Mamadou Njaay mooy sa baay Njaay lu muy tiitu di ngay bari doom doom nday Awa Njaay mi ci Jurbel Ami Njaay dina la way yaa bari jom sa yaay gërëm na la Ami dama bàyyi Mbaas Njaay Njaay lu muy tiitu di ngay lay doon Mbaas Njaay lay alboy bi ma ne jënd sama Ami Njaay waaw léegi tukuri jël daal sere ñaajaan mu ne am bi gërëm benn njéene ba jolof ma renam sama ma ko teene kon bul am ba yaakaar yow la jàll waram amaamu jaam yàlla ko yor amaamu jaam yàlla ndeysaan Baye Cheikh ngay woy ci doy waar ngay woy ci kora parce que artistes yi woy ci kora yombul artistes yi woy kora kese dem nga jouer ànd ak moom normalement yombul parce que barke Sëñ Bamba yombul waaw li nga joué nii yombul parce que ku xam musique dëgg bu ko seetaanee di ko déglu di ko enjoy day xam ne da nga teg temps daal parce que lii nii artiste dëgg moom mooy joué kora barke Cheikhul Khadim caara dew da nga baax dangaa woy xewu Fassar ba génn sama doom bi say ndàngal ma Mbay Donde xam nga ko bu Tëngéej waaw man a woy lool moo woy Mara oh grand Mbay Jeng barke Cheikhul Khadim waaye tudd nga ndaanaan nag ndeysaan dangaa génn mu ne ma xale buy woy fii may ko waa mu ne ma Baye Cheikh xoolu la barke Cheikhul Khadim ndeysaan moo ma ko wax de ndeysaan ma ni ko looy wax nii mu ne ma dafa mën a way ne ma maa ngi ci public bi maa ngi ci public bi ma ne ko waaw mu ne ma mais bi mu wayee sama yaram dafa daw dafa way génn rek ma dugg pour jël micro way ndeysaan parce que way dafa am temps boo xamante ne nii dafa am cerveau buy déglu way te dangaa mën a way ndeysaan li yombul dëgg la caara kooraa kese xale yi dañuy ñëw teg clavier teg tama teg cool teg bongo di way moom ambiance na dem soxlawuñu parole yi te way dafa am parole lu am sens ci way moom ngay def nii nit ñi di la déglu di déglu kooraa bi muy génn fu neex gis nga caara waaw Ousmane Kora mi sax bëgg naa mu jël parole ndeysaan ndax moom yi gis day def ay album international de jouer partout ci Sénégal ak ci monde bi dëgg la mais mu doon ko am coloré xam ne ay frère am lañ
mu yàgg ñu jàppale lépp lu ñu am mu ñëw fàttewul démb dëgg la mais mi ngi ci ay projet yu bari yu am doole nga gis nii macha allah parce que kora dafa doon instrument boo xam ne dafa doy waar dafa doy waar pour nga gis sax choriste problème la est-ce que xam nga ne ku dul jinne doo ko jouer ah waaw bëgguma ci war a yegg barki Cheikhul Khadim bagage yu jinne la bagage su jinne la moom mi day tëdd bëgg di dégg kora boppam ñëpp daw moom da koy des si néeg ba bàyyi ko muy kora mais xam nga lu jafe la ndax kora woy ci yombul ndax kon lu yaa bari te daa compliqué dëgg la jeunes yu bari amuñu fitam te nag caara kon ne xam nga ni dama xaw a sax jagadi dangaa jagadi macha allah yaa ngi gis maa ngi émission bi mais maa ngi sax yàlla na la yàlla may tan mu xaw a téye baat bi Cheikhul Khadim te da nga ku koy ma dégg may way xam ne yaa quelque chose dëgg la mais nag da di waxtaane carrière bi dafa am importance te yow li ngay def lépp bëgg ñu xam ñu moo tax dëgg la bëgg Sénégal xam suñu liggéey moo tax dëgg la kon yow boo nekkee ci dara même bu ñu doon raam di ñëw barke sëñ Bamba yow rek yaa nu jaral loolu géejawaay Billaay xam ndax naa sa ko. yar Ndeysaan. sa respect sa nangoo liggéey sa civilisation dëgg la doon géwél goo xamante ni nii amul benn artiste buy taxawaat ni caara musuma teral géejawaay ñëpp a ngay teral muy man di mbooy ma jaaga di xaadim temps di caat sekk di soxna ngom suñu jigéen bi nga xam ni Billaay moom tamit ndeysaan. lii da koy def da ngay gis mu teg xalam moom di ci way muy ndaanaan mais nag Cheikh bi gisee Yental Mara bi te gisee damaa bëgg Sénégal gépp xam ne sama jigéen la dëgg la te daf ma jàppale ndeysaan waaye daf ma jàppale ci ay moments yu difficile bi te gisee dëgg la nit ku baax a ngi noonu caara ndeysaan ragal kooku loo ma ko waxal ci lu baax non kooku sama xarit la waaw parce que loolu nëbbu ma ko kenn Wallaay ndeysaan. bi nga gisee sama jigéen la bi ma koy xam xaw ma benn waykat bu jigéen dëgg la te xam ne fi mu jaar ak man kenn jaaru fa ak man ndeysaan te su ma ko waxoon ko télé bi nga xam ne ma la wax wallaay dafa ma koo tere te xam naa ne day yàgg rek mais tôt ou tard daa ko wax ndax mënu ma koo téye wallaay ndeysaan nit ku baax ku ma teral barke Serigne Saliou Mbacké wallaay dëgg la bi nga ku gisee. xool ni ngay waxee sax xam ne ci Binta xool ngay demee ci moom bilaay dëgg la ci xool ngay demee Yaayu ci moom bébé te xool Ousseynou. ngay waxee ci moom parce que dof dee na Dëgg la. kenn naxatul kenn téeméeri ngaaka Ay. benn nant di leen a faj dégg nga loolu te dégg nga loolu tubaar fakkaal la kenn du gis pom di lekk neew déedéet kenn xalaatu ko yaayu kon Cheikh yi chéri boo kon li nga wax ci Binta gisee dafa nekk lu am ndeysaan waaw parce que bëgg a wiccaxu taxul ngay def ngay sangoo fuñ la soxlaawul déedéet bëgg a wiccaxu rek taxul nga toog ci public di sangu faaw nga dugg sa biir néeg mbaa sab salle de bain mbaa ci douche public bi daal di sangu kon li ngay waxal Binta gisee lu ne dafa nekk ci yow dafa nekk ci moom moo tax nga di ko wax Baye Cheikh tubaar fakkaal la fi mu nekk nii ñëpp a ngi taxaw ñëpp a ngi déglu Baye Cheikh ñëpp a ngi nekk ci Baye Cheikh Baye Cheikh ma lay laaj sa carrière sa diggante ak sa yaay Baye Cheikh géwél la bu ñëw war a doon way wala Baye Cheikh dafa nekk nit boo xamante ne dafa ñëw rek dugg ci musique ñëw rek ne man Waaw. musique laa bëgg dugg ci musique wala musique dafa nekk loo xam ne danga ko doon waaw caara ah man nag sunu famille maa ci njëkk a way dëgg la ndax sama papa torodo la mais nag sama yaay géwél la bu soo sàmb mooy sama yaay ndeysaan waaw vraiment mais ñu ay géwél yoo xamante ni wax dëgg yàlla liñ gën a favoriser mooy jàng doon ay intellectuel doon ay géwélu yaru doo leen gis ci biir wi doo leen gis ci dara dëgg la boo dëkkee ak ñoom sax buñ la waxoon la ñoom géwél la ñëw doo ko xam ndeysaan ndax nag seeni maami géwél dañu ay buur yoo xam ne fu demeel ma sa toog fa la ñuy toog lu demeel wax loolu la ñuy wax ndeysaan waaw ñuy ay seeti buur géwél yoo xamante ni doo leen dégg ci dara man nag maa ñëw rek yàlla dogal ma bëgg aar jaar ko ci simb yeeg yooyu jàng ko ndeysaan après nag sama benn rakk tamit ñëw na di way lu neex ñu koy wax Amadeus mooy def ay jomba joo aar yi di way ay xetal ma jàll sama miis baa ngi gel yi bëgg ko di ko sinap muy nag booy bu am jom vraiment am talent di ndaanaan boo xam ne bëgg naa Sénégal ñëpp ñaanal ko ndeysaan yàlla yàlla man daal à part bi ma wayee moom rek laa xamaat ci famille bi mu ñëw di way mais yaakaar naa ne daal suñu famille mu sama kër papa sama kër yaay ci li ma xam man maa fa dugal way quoi ndeysaan waaw bëgg-bëgg la rek ak ambition ma bëgg ko ak destin nit fu la yàlla jaarale rek dëgg la fu la yàlla jaarale ma jàng ko nag tarbiyu ko parce que gis nga caara aha bu sa maam yëpp doonee géwél te jàngoo way doo way déedéet man maa rakk yoo xam ne maa ngi ñoom ñoo bokk yaay am samay xarit yoo xam ne ay géwél lañ ci ndey ak baay seen juróom maam ñaari maam yëpp ay géwél lañ mais bu ñu amee programme man la nuy waa engagé ma mënuñoo ko ndeysaan mënunoo way xam nga moo tax li may wax artistes yi aha gis nga nit ñi lay engagé li nga leen defal bu ñu ko mënoo leen seen bopp duñu la woo aar métier la dëgg la da nga koo jàng pendant des années tarbiyu ko ba mu man ko ñu bari rek dañuy ñàkkal fayda ay way ak ay aar ak ay musique di yaakaar ni ay affaire la yoo xam ne dafa ñëw ni yomb tey kora bi koo ko fi joxoon tey du ko joué déedéet kuñ ni toogal kuñ ni kaay way doo way Déedéet. kuñ ni tëggal sabar doo tëgg sabar déedéet guitare noonu instrument yëpp da nga koy jàng comme ni ngay demee di jàng école wala nga jàngi mécanicien wala ngay suivre menuisier noonu ngay suivre ay way di ko jàng étape par étape dëgg la affaire yi di ñëw ngay juum di réer di contretemps di jaxase ba dem ba am expérience kon loolu métier la Sénégal nag rek lañ ñàkkal fay de culture
ndeysaan mais boo demee ci ay côté yu bari ci monde bi bëri na dëkk yoo xam ne culture moo ko développé dëgg la culture moo tax seen dëkk am lépp ñàkkuñu dara namuñu dara ndeysaan ndax tey imagine man su may joué Guédiawaye ñiy jaay ci bunt bi ay sandwich dama leen di jël client ñu jënd taximaan yi ak kalandoo yi bu programme bi jeexee taxi yi dañu yóbbu client yi ñu leen di fay dëgg la kalandoo yi yóbbu client yi ñu leen di fay boutique yi jaay yére da ngay gis ñoom Assane ñaan dañ fay dem jënd fa seen yére pour lan préparer programme bi kon xoolal secteur yëpp yi nga xamante ne nii artiste bi moo ko développé taxi baa ngi liggéey ndax moom bi jël client di yóbbu tailleur bi mi ngi ñawal caara ndax caara dafa war a dem tey ci Baye Cheikh te dafa war a sol lii waaw léegi kii jaay tuuti da ngaa njëkk a dem jënd tuuti ma artisan doo ko dem jox Modou bu sama ñawal la wala Xaadim ka sama rakk ji waaw léegi kon xool waaw wala sa doom ji makam tailleur gis nga ko daa ñëw ci réew waaw léegi kon xoolal ñooñu ñëpp tey ku ci nekk yaa ngi liggéey ñi ngi jaay oto yaa ngi daw parce que artiste bi moo woote léegi tey bu artiste yi yëpp toogee joué wuñu léegi secteur yooyu yëpp dafay sooxee dëgg la même am ñoo xam ne amuñu expérience su xam lan mooy culture dëgg la dañ ko jàppe benn affaire mbalak wala lu ñàkk fayda moo tax man caara ay way nii doo ma wayloo ci yu ñàkk fayda mooy futaan waaw man ci lu am personnalité nga may gis ndax sama métier tax man xam naa li ma may dëgg la ndax dama ci fay ay location takk ci samay soxna di ci ngénte samay doom di ci joxe dépense man way moo ma sagal moo ma dimbali li ma way defal du mbokk du kenn ku ma ko defal ci àdduna dëgg la kon man su ma wuyuloon fu ma jëm moo ma jaaxal man way rek laa gëm way dama koy fonk respecté moo ma jaaxal Baye Cheikh lan moo tax ñu def la présidente artiste yi waaw fële ci Guédiawaye ku mel ni ñoom Ndiogu Mbaye ñoom Thiat Seck gis naa ci ñoom Njarka Jéeri Ngone ay Serif Gueye Male Mbaye Serif Gueye Male Mbaye Mboy ma jaaga Bogal ñoom Bogal Xaadim temps xale yi nga xamante ne baale ñoom ñoo Baye Modou Abdou Ngom waaw Boy Malick musique sama doom yaa ngi gis Malick a ngi Tarkinda waaw ak tëggkatu sabari ndeysaan ak booy doomu grand Jules bi waaye nu mu tuddati Aline Gueye ndeysaan ñun ñëpp doomu Adama Ngom bi waaw ñoom ñëpp ñu ngi ci lan moo tax ñu simple la ci def la président bi waaw parce que man maa amoon idée bi quoi xam naa rek ñu gis ne comme ki am xalaat bi xëy na bu ñu ko joxee dana ki sawar pour doxal ko ndax dama gisoon mbëri am association def association ñi nekk ci làmb ji ñii théâtre waa Arco yi def association sama ñoom père Daour Mbaye communicateur traditionnel yi Guédiawaye def seen association ma gis ni côté culture bi ñëpp dañu am association coiffeuse yi def association tey def association tëggat sabar yi nag sama benn doom bu tudd Baara doomu Mati Mbow Baara ñu waxtaan un jour mu ne ma dañoo am benn groupe bu tudd groupe Pirki mais association la quoi Pirki man ko léegi Pirki pourquoi kon groupe Pirki dem na ba am tëggat sabar nekk fa def ensemble ma ne ko mais ñun man booy danaa jéem a xool man waykat yi nekk Guédiawaye yëpp ma def benn association benn groupe WhatsApp ñu xool nuñ mën a defee ba am suñu récépissé nga xamante ni dañuy reconnaître ci état bi bu ñu organisé tee affaire yi comme ni ko ñoom fu ma laat defee ji pop am seen i këyit xam ne état bi dañ leen di subventionné ak yooyu te yooyu pour nga am ko il faut nga organiser man la léegi nañ leen essayé def loolu boo ko defee gars yi bari ni ma bàyyi li nga bëgg a tenté nii du réussir parce que waykat yi bëggante wuñ ci seen biir ni lañ ñu ko wax directement te nag dëgg la daf ci am waykat yi ñu bëggante bariwul de man nag maa doon koo xam ne man dama dul jéem a lijjanti ki ma bëgg ki ma bañ man du ma la jéem a xàmmee sax waaw man nga bëgg nga ma bañ nga ma man ba dama lay romb def li may def dem sama ndax man xam naa li may def ba ma bëggee doo ma ko tere def ba ma bañee doo ma ko tere def dëgg la te li may man nga bëgg ma mën naa ko nga bañ ma mën naa ko dëgg la ñi may bëgg nga bëgg ma mën naa ko nga bañ ma mën naa ko ndax nag man boo demee jàmmalaay Ouest Foire Ngor Wakaam Yoof Almadi libu yëpp maa leen di wayal Caara ba xam nga loolu ndax nag damaa dem gëstu ji ay Mandiri Njaloor ak Mandiri Faboy ak dem Mandiri Condooy gëstu ba xam ay ndëpp ndey siini Malick ak Malick Gàmmo Jaañ dëgg naa ay may xarak Baye Biram Ndooy ma dem fexe ba xam leen te loolu ñooñu ay wayi panaal la lu bëgg te loolu xale du ko way parce que foofu du ay ambiance ngay mari mbaa di naaw yooyu amul foofu soo mënta way panaal gumbe doo fa dugg moo tax Guédiawaye du ma ne gaa yi dugg du ma ne gaa yi duñ fa dugg de mais bareegul de te man foofu maa fa ne nag yaa xamul ma fa yóbbu nag mën naa ne yaa moom Wakaam ba Ngor ba Yoof maa moom foofu yëpp maa fa xew yaa fa xew waaw ak Tataguine moom maa fay seen Youssou Ndour moom parce que Baye Mbaar sama rakk ji daf ma faa yóbbu Tataguine yëpp bëgg ma xam Alaaji Njaga Mbay foofu la dëkk mais nag su ma amee loolu lu ci bëri Malle Mbay moo ko joué dëgg la ndax Malle moo def su amee ñaari programme côté yooyu jox ma benn bi su ma demee def lu neex ñoo ko ne ko mais Malle sa rakk ji way na lu neex ba ay 5-5 xam nga géwél yi bu ñu xewlee dëgg la mais dañoo waxante dëgg daala ko du Bakar Ndiaye ak ay Mamay Di rek Mamay Ndiaye ñooñu bu ñu xewlee ay waa kër Alaaji Demba Ndiaye Demba Ndiaye bu Louga ñooñu bu ñu xewlee wala waa 5-5 xewle wala waa kër sama yaay ki nelam xewle ndeysaan xam nga ñooñu bu ñu woowee kat dañuy xool ki ñuy woo de
du ñëpp la ñuy woo. dan naan la xale man ay way laa bëgg de bu dee ay réel am nañ ay sabar ci kër gi mais ku nu way li nu bëgg way nu fi nu bokk loolu nag bari na ñu koy wax dañuy delloo avance bi de. parce que sëñ Bam duñ ko way. parce que ma xam ne sa maam te di way naxa yi dafa am fu mu yem rek. naxa yi di wala jur di wajur sa maam di wajur sa maam. voilà xam nga naxa yi yenn côté yi la rek buñ jàmbee rek cooli sàllar ñu ko ñu def benn genre ambiance loolu neex na nag bëgg naa ko man dama koy def mais soriwul de. mais day am way foo xam ne day toog waay. mais loolu génnul banlieue. day am foo xamante ne day toog. non Dakar da ngay gis ñoo xamante ne après ñoom dañuy bëgg a toog nga leen di way ñuy déglu. waaw xam nga loolu laa la wax rek lébu yi bëgguñu loolu lébu yi bëgguñu ay teel yooyu xam nga lébu yi ñoom dañuy am seeni affaire u ndëpp ak yooyu. dëgg la moo tax ñoom biir yu bari yooyu ñoom bëgguñu ko ñoom da nga leen di way ñoom ay way la ñu bëgg boo leen indilee bruit bu bari boobu suu la ñu def taf seeni nopp ñoom ñëpp dugg seen nekk tëdd da ngay ñëw way lu leer teg ko déglu la xam ne kii dafa mën a way yaa ngi gis ay mandiri jaloor ak mandiri faaboy demba ndiri coondoy lebu yaange mandiri jaloor garaaw du mo gëdd accord yaa ngi gis yooyu ay lay la laaw ndëpp ndey siini Malick yi gàmmu jaañ sire bi des si Yoff waa Ngor baange ndëpp ndey siini Malick yi gàmmu jaañ sire bi des si Yoff ay waay ndëpp ndey siini Malick yi gàmmu jaañ sire bi des si Yoff waa Ngor yaa ngi nii ndey siini Malick yi gàmmu jaañ taarigol mandiri jaloor mandiri faaboy de mandiri coondoy lebu yaangi mandiri jaloor mandiri faaboy de mandiri coondoy samam lebu yaangi jatu seydi kaay ndëpp ndey siini Malick yi gàmmu jaañ sire bi des si Yoff waa Ngor baange ay da doy kontaan na de ay da doy may xaram ba biram doy la mu laay way borom fukki pecc ak ñaara jara way Lat Diop sama mag ji jigéenu Lat Diop borom Géejawaay barke borom bis yi ci man borom tisu yi ci caare géwél waaw caare géwél Lat Diop teral na la ba tay ci sunuy morom bégal la ba tay ci sunuy morom yow sagal la ba tay ci sunuy morom dafa lu ñor lu koy xoolee Lat Diop góoru caare géwél waaw góoru Ayda Ndoy sama mag ji barke Sëñ Bamba Ayda Ndoy Mali Maram Ndoy may xarak Baay Biram Ndoy doomu lay caare géwél jigéenu Lat Diop laay way mais laay loo ko way ci Lat Diop bëgg na jigéenu Lat Diop ndëpp ndey siini Malick yi gàmmu jaañ dinaa la way waaw xam nga caara boobu waaw Ayda Ndoy déggal Baye Cheikh nit la way Ndoy Mali Maram Ndoy lépp bu mag boobu nga xamante ne tubaar fa kàll jigéenu Lat Diop bu Lat Diop di def lu baax da nga ko naan teralal géwél yi muy teral ko mel ni Bousso Seck rakku sama sœur ku baax di ma teral man mi di wax ak yow di teral di teral samay morom barke Cheikhul Khadim di teral soxna Ngom sama mag gi séri jantal Mara ndax ku soxor du def li nga dem bisu yi da nga koy jël di ko tegale naan ma sama rakk ji lépp looy takk man maa la koy jox kenn du yow Ayda Ndoy nga yërëm sa yaay dimbali sa yaay jàppale sa famille te néewoo su ma doon góor Baye Cheikh nag damaa bëgg nga teral ko ci Lat Diop ndax nag sama mag ji ku mu woy nga teral ko barke Cheikhul Khadim ku mu woy nga teral ko Baye Cheikh ñu nekkoon fu baax nekkoon fu nooy ci association Guédiawaye bi ñu la faroon parce que association bi da ngeen doon natt n'est-ce pas di teg pour ku bëgg a def kii di def kii parce que amoon na trésorier yaakaar naa amoon na secrétaire amoon na président bureau da ngeen amoon bureau waaw xaalis boobu ngeen doon natt da ngeen ko doon def banque wala da ngeen ko doon dénkaane waaw xam nga nag suñu récépissé lañ déposé woon mu xawoon a yeex parce que gis nga jamono li ci ginnaaw xam nga Sénégal dëkk bi stable woon yu bari da nga ko doon dox mais da doon xaw a yeex dëgg la mais dañ doon def ndeysaan bu kenn amee na xar ndeysaan ñu fexee xool ñun ñëpp rek ñu nekk si groupe bi nu ñu mën a def ba am benn somme dem jaale ko soo amee bànneex tamit ñu xool ñun ñëpp nu ñu mën a def ba am benn somme dem ndawtal la parce que loolu lépp dañuy gën a boole gën a tax ñu bëggantee doon benn parce que comme ñoo bokk Guédiawaye ndeysaan te Guédiawaye mënuñu ko séddoo dëgg la maay borom Guédiawaye ak maa moom Guédiawaye moom Guédiawaye kenn ay waxi xale la ak Guédiawaye kenn koo moom
parce que mënoo moom géej waaye mënoo moom Sénégal mënoo moom àdduna déedéet parce que man foo jéema moom ba fekk ma sama kër su ma la waxul entrée doo dugg déedéet kon yow sa kër nga moom yaa ngi gis moomoo mbedd mi moomoo koñ bi ba pare yow foo man di ne daa am ñu la bëgg am ñu bëgg keneen kon il faut ñu nangu loolu il faut ñu ubbi xol yi nangu ni Caara Géwél dafa am ñu ko bëgg waaw loolu de am na am ñu bëgg Awa Njaay am ñu bëgg Anta Géwél billaay dëgg la am ñu bëgg keneen ak keneen Aha. mais soo bëggee jàpp ni man fii ma dëkk Man rek kese maa maa fi nekk da ngay man def kese la ñuy bëgg man kese maa fi man kese la ñuy woo doo jóg ci ay problème fu ñu la fekk xol bu tàng ngay yor Barke Sëñ fu ñu Bamba. la gis da ngay mer di ñàngal parce que li nga bëgg moo mënul nekk lu leer lay wax yow da ngaa mën a way programme yëpp déedéet samedi ku nekk di xew fenn rek nga mën a dem Barke Sëñ Bamba ah mais da ngay gis sax léegi koo xamante ne waaw. nii day joué jàkkaarloo waaw muy ñaari programme yi waaw. woo ko i ñaane na sax ne xaaral ma jox Baye Cheikh benn da ko def programme day te jéem a leer jël na ko ñaari ni Baye Cheikh amul mais day bu jéem ko a defee engagé ñaari mu yàq xew mais ñaari xew benn ci baax day jéem a engagé ñaari programme yi grave. way fii dem way fee bu ko defee ñaari xew yëpp day yàqu Xam mais nga- pourquoi mënoo jël Baye Cheikh ne ko Baye Cheikh jëlal programme bi Ndeysaan. lu tax mënoo koo jox Mboy ma Diaga lu tax mënoo koo jox Malick lu tax mënoo koo jox Thiat Seck parce que mënoo jël pépp jël pépét il faut ne da ngay ñam fii bàyyi sa morom ñam fii Ndeysaan. mais pour moom man maa xew mais kenn xew la mais Caara barke Cheikhul Khadim xam nga Caara wax nga wax jom solo waaw Malle Mbaye rek mooy def loolu Géejawaay xoolal loolu mooy seul artiste bu fu may jox programme fu ne jox na ma programme ci àdduna ndeysaan sama mag jooju te nag ñun ñëpp moom la ñu roy ah dëgg la dafa mën a way ku Malle fi way live orchestre jàkkaarloo ci Sénégal te gërëmoo Malle Mbaye da ngaa soxla tout le monde la wax nag parce que tout le jamono yi monde sax jamono yi sax Baye Cheikh du daawuñu wax orchestre dañ doon wax super ndaje super ndaje la Malle Mbaye génnee super ndaje la génne boobu doomu ñun ay ndey xale Amadou lañ Gaye ah mu ñoom sele Mame Bousso sele Ndiaye nekk mbër sele oh. sele photographe nekk mbër waay, di bëri di ndeysaan. géej ñu nekk ay xale yu ndaw Caara yow xam nga di li may daw wax. di daw di ko topp Li may Malle wax. xew dëkk Malle sopp Mbaye nabi mooy king bi. Mame Bousso restaurant bàyyi laay fa lañ Touba. juddoo fa lañ yaroo oh Malle benn xalam kese Barke Sëñ ak ay Bamba. sabar ba mu digg mu imposé live Malle xew Géejawaay ak Sénégal barki Mouhamed Fall bi di organiser ay super ndaje waaw super ndaje mu mu koy xew way mu mën a way nag dàq way ci àdduna loolu am na daan ñëw kër ga. donc waaw. daan ñëw kër ga daan jël si am. gis nga Aha. gis sama nga grand frère ki ma jàngal. Ndeysaan. ma koy nuyu de passage. Dégg nga loolu. dafa daan ñëw di ko jël saa dégg nga ñu nekk ay xale. loolu yëkkatil micro bi wax li nga bëgg a wax ndeysaan waaw loolu aussi naa ñun ñu ngi nekk ay xale. ndeysaan bu ñëwee solu nice. waaw mën a sañ solu nag. waaw mën a sañse solu nice ñëw taxaw. laaj gilet bi daan dem gilet bi waaw. daal di koom karaw gi zulu tóoj maa la wax loolu solu nice xam nga Ndeysaan. daan jël sama grand frère bi ma jàngal li may def nii ma koy saluer de passage. am waaw li naan bu lëkk lekk alors na ko gërëmee cooy Ndeysaan. ñu koy gërëm bu baax moom it ndax Ndeysaan. moom it da jàpp na ci doxin bi jàpp na ci carrière bu baax waaw Baye Cheikh nag li ngi yaa ngi ko bëggoon yëpp sànq ba léegi man it damaa dem ba sama yaram yëngu mënatuma kaa muñ non Wallaay dëgg la ndeysaan. waaw ndax ki nga invité fii dafa nekk ndaanaan Dëgg la. nekk ndaanaan ku li Fadiline du suñu grand frère waaw ñu jàngee ñu nit lu bëri ci moom tey xëy na sax Ndeysaan. xamu ko ndax bi ñu dalee joué ak léegi yàgg na def na giir mën na ne toll na ci 15 ans ak léegi incha allah xam nga bi ma ko jàppee ba léegi bàyyi ma moom it ba ma jàppee ba léegi bàyyiwul mu nekk nit Ndeysaan. bu bare xam nga sunu ànd nag li ko lal musique la woon xëy na Dëgg moo la. ñu boolee mais tey jii dem nañ ba nga toll foo xam ne tey jii mën nañ ne coloré dugg na suñu diggante Ndeysaan. waaw léeg-léeg ma toog am ci loo xam dama ko soxla jaaxle ci woo ko laaj ko mu wax ma xalaatam ndeysaan léeg-léeg moom it xeeb ma benn yoon bu amee la nga xam ne lu ko yitteel la ci wàll bi ñu nekk ak weneen wàll léeg-léeg sax muy génn woo ma ndeysaan léeg-léeg muy génn woo ma ne ma uus dama bëgg nga gunge ma bërëb sàngam ndax am na Ndeysaan. loo xamante ne yow laa ci doyloo yow laa ci Ndeysaan. laa ci wóolu Aha. ndeysaan waaw mu nekk cër boo xamante ne nag ku la ko jox rek mooy yëg na la ndeysaan seen dépassé passé na musicien ak waykat Si, sama dépassé frère ngeen la. loolu njabootam lépp laa xam Sama xam ay frère la. soxnaam Sama di frère dem di la. ndogu ji kër ay ci kër ay soxnaam di Ndeysaan. seeti Rama di seeti Yaasin sama frère la de waaw léeg-léeg ma dem Yaas def ceeb def ataaya bu neex kon Yacine mën na ceeb maa la wax loolu Non. Yaas la muy ceeb ceeb ngëwél bu la am suul amul Afrique dégg ne ko- loolu ne ko Baye la muy Cheikh ceeb kon Yacine ngëwél daf la. may invité Yacine da nga may invité ma ñëw lekk si ci sa ceeb jabar la Xam yaa nga. jàpp suur bu la sax barke sëñ Bamba ma daal di def ceebu ngéwél waaw waaw xam naa ne Yacine moom buy ceeb day am neneen nu muy ceebee yeneen façon bon Thiara loolu nekk nag parenthèse boo xam Ndeysaan. dama ko ubbi woon Waaw. mën a def témoignage ci Baye Dëgg ki la. nga xam ne mu nga fi invité muy Baye Cheikh Dëgg la. ndax man it kenn mënu maa nax ci ay way Déedéet, sama déedéet, papa déedéet. doon gitaaral baaw ma loolu moom dëgg la ku juddoo ci ay musicien Dëgg la. yeroo ci màggee ci xam nga kenn mënu laa nax ci ay way Dëgg la. man bi di Dëgg wax la. ak yow joué naa Baaba Maal joué naa Daba Sey Adiouza joué naa ay ndaanaan yu bëri na ci dëkk bi Oui. gars Dëgg yi la. moom maa ngi ñoom réeróowuñu waaw ay caat sekk Sidi waaw Diop ak ay ñëpp Thiat Seck ak Sidi Diop man ak joué naa Mboy ak ak ñoom Ndiogu Mbaye ñun ñëpp ñoom ñëpp joué naa ak ñoom yow rek lañu gis waaw ñoom ñëpp wax dëgg fa yàlla joué naa ak ñoom kon moom bu ma ko jàppee tey rek da di koo xamante ne li muy def da ko mën dëgg la ndax man daf may déranger ma toog ci ginnaaw waykat muy way loo xamante ne ay nax saxandang la dëgg la ay naxe. da ngay découragé wu waaw te Baye dafa doon nit koo xamante ne buy way da ngay jàngale ci moom
da ngay jàngale ci moom ci ay parole te ñu ko jàpp ñëpp bëgg ko loolu lañu ko jàppee. parole waaw da ngay gis ay musiciens yoo xamante ne bi bàyyi di way ñun yàlla defoon nañ ñu ci bëri ñi nga xam ne ñu doon nekkoon ci ginnaawam ñi nekkoon ci ay groupe yu mag doon jouer ak ñoom ay Pambay ma jaaga xam nga ay ñeneen ak ñeneen mais bu bàyyi xew la fenn rek waaw Pambay loolu la ma bëggee ndeysaan Pambay ma jaaga dama doy baara petit waaw ma ñëw jouer la dama am kase sax moo ma gën a dem jouer ñeneen am kase Bamba borom Allemagne mu baax morceau yi ngay def dafa am différence ak yi may jouer te booy yi yeneen gars yi ñoom ñëpp ñoo nuroo lu ñu jouer te bàyyi li muy jouer dafa particulier quoi ñun ñuy bàyyi ñu loolu duñ ko nëbb duñu ñun kenn moomuñu dëgg la dëgg fa yàlla bu ñu neexee toog ci plateau ndax ba ñuy jàngalul woon kenn donte ñëpp la ñuy jouer dëgg la mais bu yàlla defee yow ñu taamu la ci gaañi ñi nga xam ne ñoom lañu nekkal fële di nuyuwaale ndeysaan Thiat Seck moom it nekkoon ku ma bëggoon loolu mooy ci yëf yi ku baax waaw ku baax frère vraiment xam nga ñu koy nuyu de passage ndax fu mu toog plateau bu ñu tuddee Baye Cheikh dina ma tudd ndeysaan loolu coloré moo ko mën mais ndeysaan ñu ngi feddale coloré suñu diggante ak moom ñu wax ne Baye Cheikh macha allah li ngay def da nga ko mën moo tax ñun ñu sawar di ànd ak yow boo ko mënul woon ñun fi bàyyee ñeneen lan la fi bàyyee rek dëgg la waaw macha allah ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla leeral sa yoon amiin waay waaw te di wax nag wàññi boo gis ci benn la commencé da yàqamti dëgg la xam fi nga jëm ko gën dëgg la waaw te li ngay def mën nga ko donc ndànk-ndànk yàlla na yàlla ubbi buntu yi projet yi moom man sama loxo ngi ci biir 100% waaw bu ma ci mës a jógee ni ñu da lay àndee daal ba nii noonu la ñu ko ne di ko àndee maa xam loolu seede ne nit ku baax nga xam nga di féddale ko dere sama diggante ak yow di wax ne bul tiit bul jaaxle man maa ngi sa ginnaaw ndeysaan bi lay ndeysaan yow boo nekkee sama ginnaaw rek ma ndeysaan xam nga ne loolu yombul Caara koo xam nga ne loolu yombul kii ku mu nekk sa ginnaaw doo lay dara ndeysaan parce que nag musicien la boo xam ni intellectuel la dëgg la musique ñun ñëpp daf ñu ciy jubbanti parce que dafa yaroon nii rek ndeysaan mais daf ñu ciy jubbanti parce que bëri na lu bëri lu mu ci xam ñun xamuñu ko dëgg la bëri dem def album international moom seul ak instrument am kese nasaraan yeeg monde beeg ñëpp di ko apprécier ndeysaan ñu koy woo ci hôtel yu mag fii ci Sénégal muy def ay acoustique yoo xam ni képp ku ko am ci Sénégal moom ngay woo parce que dafa am ay style boîte ak ay salle comme ay King Fahd Palace yoo xamante ni des fois day laaj benn instrumentaliste kora kese bu ñëw toog di duwaa defal affaire yu douce moom yooyu moo ko dàq ci àdduna loolu damaa bëgg àdduna bépp xam loolu Ousmane Kora mi ngi nii ndeysaan Ousmane tamit ku ñàkk ki ñaan la ndax li may wax baadoola du gërëm waaye du fekke mbooloo waaye ku iñaan nit ba iñetti ñu takkale tikkatu iñetti doo ne diw baax na te diw mën na dafa yombul merci gën a yomb waaye koo ko defal du la ko wax rawatina nag muy tubaab lu dund ak moom bala ngaa digg merci di nga xaw a dee barki Cheikhul Khadim kon tey moom li mu la seedeel ci qualité dafa demee xolam demee ni mu toll demee ni mu nga xamante ne mooy personnalité parce que personnalité mooy nga gis sa nawle mën nga nangul ko nga gis sa moroom xam ne kii moo mën nga nangul ko pourtant Baye Cheikh waykat yu ndaw yëpp xam nañ ni dangaa mën barki Cheikhul Khadim xam nañ ni da nga mën parce que li waral ma insister Ibrahima Mbaye Jéeri Ngoone maa ngi koy nuyu di ko ziar damaa toog ak moom mu ne kuy way ci àdduna Baye Cheikh dafa mën a way barki Cheikhul Khadim Ibrahima Mbaye ku baax la ne ma Aïda Port laa nekkoon su ma demee bay képp bongo Baye Cheikh moo tax ma di ko yore sunu waay la dafa Baye Cheikh wax ay qualité ci yow ndeysaan comprendre nga bi ma ko nee Baye Cheikh laa invité dana ma invité nga ko mën a way kuy way lu toog démb Ibra dafa ñàkk ñaan barki alxuraanul karim kon wax ci sa mbaaxu waaye wàññiwul ci sa mbaax dara parce que nit ñi xam nañ ki mën waaw fii nag ku mu taxaw ku mu neex ne maa man ma neexee ma ni maa dàq animé ci àdduna su ma neexee ma ni maa dàq posé question ci àdduna mais am na ñu ma mën foofu doole te ñu ngi fi mais dañ may apprécier barki Cheikhul Khadim dañ may apprécier parce que du cadre don bi mais cadre parole yi cadre moyen bi cadre dégg gi mooy li may faral di wax li may wax jinne def ma koy dee barki Cheikhul Khadim te lu ma wax duma ci jaaraat loolu àdduna dañ koy mis samay parole xale yi dañ koy jël di ko fawee parce que damaa xam fi ma koy teg du loolu de mais xam fi nga koy teg la am na ñoo xam ne international la ñu ngi ci dëkk bi te li may wax mënuñu ko wax mais ñoom la yàlla jagleel victoire bi sama victoire heure bu waree egsi day ñëw man jàpp naa ne tey képp kuy toog ci plateau maa la gën a osé man loolu laa gëm de man loolu laa gëm man yaakaar naa képp ku fi nekk di toog ci plateau wala nga nekk fii bañ la boo gisee bandi géwél da ngay toog parce que maa mën ñëpp barki Cheikhul Khadim maa mën ñëpp man loolu laa gis fii télé bu fi ne maa la mën waaye Cheikh barki sëñ Bamba kon nangul waykat bu fi nekk yaa leen mën yow tubaab bi bu la gisoon lay récupérer génn la Sénégal barki sëñ Bamba ah parce que macha allah am nga style bi am nga taille bi am nga dégagement bi te nag géwél nga ba pare di artiste nag encore polyvalent nga li nga boole dafa bari macha allah ndeysaan kenn du yow Baye Cheikh nga nekk nit boo xamante ne nii mooy li ma la doon wax sànq nga nekk ci art te art dafa nekk loo xamante ne dafa difficile léeg-léeg nga gis ñi la bëgg gis ñi la bañ gis ñi lay jàppale gis ñoo xamante ne dañuy noonoo ak yow te gëm naa ne aar bi amoo ci noonu ñëpp nga bëgganteel ñëpp la bëgg ndax yaa ngi def sa jëfeen
ngir ñi la bëgg di des sa jëfeen ngir ñi la bañ parce que ñi la bañ bu ñu mës a gis mukk ci yow defet wala ñu gis ci mukk ci yow lu ñu lay ñàkkalee fayda parce que ñàkkoo fayda Baye Cheikh fi mu nekk nii fan nga toll nii boo génnul nii ci biir plateau bi rek nit woo la ne la Baye Cheikh dama bëgg nga liggéey ak man dama bëgg nekk ak yow benn lobel bu mag nag laa wax waxuma ay lobel yu mag Wally Seck Sidi Diop parce que dépassé nga xale yi dépassé nga ñooñu parce que li ngay wax ñoom mënuñu koo wax nañ nangu loolu nga génn rek ñu woole ci benn lobel bu mag ne la Baye Cheikh damaa bëgg nga ñëw ñu liggéey nan pare nga pour liggéey ak ñoom wala waaw Thiara loolu moom artiste boo gis muy dem bëgg na ko dëgg la mooy loo xamante ni daf koy dooleel parce que tamit affaire yi dafa laaj ay moyens dëgg la moo tax boo gisee ku ci mën a jàpp dafay baax parce que ñun artiste yi banlieue bi dañu sonn ci côté boobu Thiara muy man di sama rakk yi lépp ñoo koy defal suñu bopp dëgg la xam nga da ngay dem ci jàkkaarloo yi way dem ci xew yi jaar ci bongo yi soirée loo am dem fay ko studio woo musiciens yi gars yi ñëw jàppale la xam nga soo paree di dawaat di xool noo fexe am yaat vidéo moo tax affaire dafay xaw a yeex quoi parce que day dépendre rek ci ni ngay amee xaalis mais tey xam nga comme li gars yi am label boo xam ne day jël affaire yi en charge loolu moom vraiment bu ñu ko amoon affaire yi dinañu génne liggéey bu bari boo xamante ni nii wuute na ak li fi nekk tamit Sénégal dafa jot tamit ñuy découvrir leneen parce que li fi nekk saturé na nuroo na te bëri na artistes yu fi nekk yoo xam ni ñi ngi ak leneen lu bokkul ak li fi nekk loo xamante ne nii marché bi soxla na ko Sénégal yoon nañ ko découvrir muy ku mel ni man ak ñeneen ñoo xam ne ñu raar lañ nag instant bi nii bareetul dëgg la parce que instant bi ñëpp viré wu nañ ci benn style musique boo xamante ni dañ koy bëgg a def pour buzz pour xew dëgg la mais ñi nga xam ne ñu ngi téye seen style di xam ni kat nit ku nekk war nga mën a indi sa tuus am say bagage am say morceau am say style boo xamante ni nii buñ nee diw dañ naan diw ñoo xam ne bokkul loolu moom bareetul ndax gars yi ñu bëri gëmatu seen bopp yoon bi xawee yeex rek dañuy dem di wut ñuy toppandoo wala ñu doon ay diw numéro 2 wala ñu xool nu kenn waye ba xew rek ñu dem di waye noonu bàyyi liñ amoon pour bëgg nuroog ñooñu pour bëgg rapidement ñu gis leen ci télé bi te affaire yi métier la quoi fekk yaa ngi ciy liggéey di ci mën a dund di ci mën a yor sa famille xam nga carrière la jarul yàkkamti boo ko tegee ci yoon bu civilisé rek parce que am na ñoo xam tey ji siiw nañ ñëpp di leen dégg mais waxal nañ leen loo xamante ni ci réew mi boobu siiw kenn bëggu ko déedéet ku sañoon booy siiw da ngay siiw bu set dëgg la mais tey man su ma neexoon su ma xew de Thiara mais comme loo xam ne sama deret moo ko nanguwul dëgg la su ma xonkaloon sama tuñ yi nii rek suba def yooyu bay def xonkal sama tuñ yi sol benn tubéy bu verte génne benn kaburu rose rek ak dàll yu bëla xola daa di xeesal waaw ba xees pecc takk seen takk ay lam ak samay cimbir rek génn bonde di suri def soirée rek dugg TikTok waaw ginnaaw suba ma xew te xam nga ne ñun rafet nañ ba noppi waaw loolu am na ke mënatunoo ñaawal mais bu neexoon def loolu dëgg la bu ko defoon rek rapidement nekk ci réseaux sociaux yi ginnaaw suba ñu coow la ñaari fan nga xew mais bëgguñu loolu dëgg la te fii artistes yi ñu fiy dégg yëpp te xonk luñ tuñ jaaruñu ci xeesal am ay picc fii jekki-jekki public bi song leen ni leen bàyyi leen affaire ñu bàyyiwaat ko bariwul de boo ko doon lim kii daway boo limee 3 dooni 4 de non man xam ne may wax xam man ragalu ma lu leer ngay wax man dama nga daan dajeeg nit ni la fii bàyyi li ngay diwoo man samay rakk lañu lijjanti wu ma leen dëgg la man dama lay wax dëgg dem sama yoon ëllëg say doom dañuy suivre say image say sët say famille bëgg a xew bu mu la tax ngay def affaire yoo xam ne da ngay dem bañ lay jaawaleeg góor wala jigéen jarul loolu déedéet man xam naa ay nit yoo xam man Alassane Mbaye sama biir nekk la doon toog max la loolu tey Alassane Mbaye men da doon dem programme xew bu mu mas a dem bu guddee corniche lay wàcc ñëw sama biir nekk toog Alassane Mbaye mi ngi may dégg dëgg la man la Baye Cheikh Thiat Seck ko jëlee Pikine indi ko sama kër te bi ñu xamante moom moo ñu xamee ci Pape Bool bëggoon a xamanteek man ba mu jaral ko mu woo Thiat indi ko ba sama biir kër Géejawaay bi ma xamee sama kër chaque jour que dafay ñëw pendant des années bi ma xewee ba tey musuma koo teg bët musuma dem kër musuma koo téléphone dëgg la te bi ñuy ànd man ak moom boobu rajo yu ngandal doon yor di ci def ay batterie bu ñëwee ci xew yi may ànd ak moom ñuy dem ma koy gunge ñu dugg ci bitig di charger batterie yi Alassane Mbaye su ma xoolee xam ne li may wax Baye Cheikh du ko dindi te moo yaa ngi fi ak leer xam nga ñun ndongoloo ma bokk ak moom benn micro ñu way simba Géejawaay loolu rek doy na palmarès barke yonent teewul sax ma fi toog naan ay jaar naa fii loolu si doy na dëgg la parce que àdduna booy yi ko ci gis muy way danaan la man waaw dama jaar ki simba dama tar bi dama mbapat parce que loolu ni nga ko déggee ci ndongo dëgg la ndax ndongo moo fi njëkk indi si looga am boobu ñëw nekk artiste def musique ñu ne ko fa jaar ñun dama jaar ki simb dama mbapat ndongo moo fi njëkk wax loolu léegi ku ñëw bëgg a xew da nga naan man dama jaar ki simb dama mbapat waaw ndongoloo mooy sama référence waaw man mi woowee ndongoloo na moo ma jaaxal yaay référence yi ñëpp pourtant ñett diwuma yooyu barke sëñ Bamba kon man ay star man may gën télé Thiara benn télé amoon Sénégal benn télé rek seen
boobu ba génnee télé yaag président yéenay bokk même niveau. parce que boobu président rek ay génn télé man ci laa doon def RTS 1 daante man Thiat Seck ak Pape Bol émission bu Néné Komé doon def. parce que ñu dañoo teel a way nekk xale ndaw di way xam nga ay Alim bu aussi ma koy nuyu Petit La xam nga Alim bu Kaolack ak Xaadim ak Petit La samay xarit lañ bi ñu ñëwee fi Dakar ñu simb ñun ñëpp ñoo nekkoon woon ensemble. xam nga ñun vraiment dañoo tarbi bu fee bu ñooro. waaw Petit La bu ñooro. waaw sama xarit la. man ak moom ak Thiat ñoo bokkoon dëkkandoo sama nekk. ba Alim bu après mu ñëw Kaolack moo ay Mbiwela morceau yëpp ñoo ko doon wayandoo. ay Mbiwela ak ay dafa yàggul matul weer bu yàggoon ba mat weer ak beneen morceau bi Assane Gaye di way waay kii morceau bi Assane Gaye bëf karoor ki Sidi Diop dama koy fàtte. waaw ba man dama tee xool ma ci weer wi yooyu yëpp ñoo ko daan way gis. ko doon wayantoo yëpp suñuy texte la. yooyu yëpp ak morceau yu bari yoo xamante ni nii su ma ko doon lim fii génn nañ toj Sénégal artistes yooyu tey ñëpp xam nañ leen. allo allo allo. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna Thiara. sëñ bi maa ngi ziar noo tudd ak fay wote. man maa ngi tudd Assane di wootee Gunaas. Assane di wootee Gunaas. yaa ngi si jàmm bu baax. maa ngi lay ziar di la bëggee. seen émission bi am na solo. macha allah ndeysaan. commencement ba fee lépp am sens. lay ndeysaan. waxtaan bi doy na waar. dëgg la. niveau yi ngeen di waxtaanee tamit kawe na. dëgg la. Baye Cheikh moomu jàmbaar la. ndeysaan. te li ma gën a neex si moom. mooy daa ñeme dëgg. waaw. te maanaam yëgalul wanewul dara. dëgg la. dafa wàccee boppam. ku suufeel boppam la. ndeysaan. te kuy way fii. moo la dàq way. mais la ndeysaan. barki Serigne Saliou. lu leer ngay wax Assane. dafa mën a way. man ak moom nag miinantewul. dëgg la. xëy na sax mos ta gis sama jëmm. ndeysaan. waaye damay déglu ay songam. mais la ndeysaan. maanaam li guitariste boobu lu mu wax léegi. dëgg la. moom laa bëgg a waxaat tuuti rek. ndeysaan. maanaam way. boo koy déglu da nga siy war a gis sa bopp. dëgg la. Baye Cheikh wayantewul day way. barke sëñ Bamba. li Thione Seck waxoon na way bu amul ndeysaan. nekkatul way. dëgg la. ay caaxaan la. loolu am na. moom de loolu dalu ko. déedéet. Baye Cheikh yàlla na baat bi wér. amin waaye. amin Assane. yàlla nañ la gis fu kawe. amin Assane ñu bokk lépp yow nit ku baax nga. ndeysaan. si barke Cheikhul Khadim. amin waaye. mais Assane nag il faut nga fexe ñu xamante parce que ndeysaan. lii nga def nii rëy na ci man ndax ñi ko xam bari na mais ñu ko mën a wax bariwul ah. dëgg la dëgg la. moo tax def nga lu nice loo xamante ni nii vraiment. yow bu ma ñëwee Guédiawaye il faut nag nga feeñu ma xàmmee la. lu may defati nga yëg ko. billaahi wallaahi wa taalaahi. Baye Cheikh dama lay déglu. ku ko xool xam ne xool lay waxee barke sëñ Bamba dëgg neexul. barke Serigne Touba dama lay déglu bu baax a baax. mosuma gis sa jëmm nag. ndeysaan. mosuma gis. mais man dama lay topp. ndeysaan. yaa baax. dama lay topp bu baax a baax. Assane man na Guédiawaye laa dëkk. teg si dëkk Medina Gounass. waaye bu soobee yàlla dinaa fexe ba gisante. Assane bu fekkee am nga sama numéro boo ma woowee amul benn problème dinaa la jox numéro Baye Cheikh ngeen déggante bu soobee yàlla. Thiara incha allah bu émission bi jeexee. d'accord. dinañ déggante incha allah. amul benn problème kontaan naa Assane. amal jàmm yal na la yàlla defal jàmm. amiin waay Assane merci beaucoup bëgg naa. Baye Cheikh di la ñaanal encore une fois. ndeysaan. yal na la yàlla defal jàmm. amiin waay amiin waay. xam ne xale yi say rakk lan. koo si war wax dëgg da nga ko koy wax. dëgg la. leneen loo gis lu nekkul yoon da nga ko koy wax. émission bi commencement ba fee. ndeysaan. li mu fi waxtaanee lépp am solo lépp. dëgg la dëgg la. amul lenn loo xam ne rek lu génn émission bi la. dëgg la. lépp am solo commencement ba fee maa ngi déglu émission bi dara ratewu ma. ndeysaan. ndax man damaa abonné ci chaîne bi. bu émission duggee rek daf ma lay envoyé. dëgg la ndeysaan. su laa la toppee par heureusement ma dugg mu nekk yow. ndeysaan. yal na la yàlla defal jàmm. allahumma amiin Assane kontaan nañ. barke Cheikhul Khadim. kontaan nañ macha allah ndax yow it kenn gënu la Thiara ndeysaan. Thiara jërëjëf. nekk ci jàmm kontaan nañ. ndeysaan Baye Cheikh mooy li ñu doon wax léegi rek. parce que ku iñaanul rek day taxaw ni diw mën na te dangaa mën barke Cheikhul Khadim dangaa mën. parce que Assane ku ko dégg ni muy waxee xam ne xol lay waxee parce que
lu nit di def di tricher wala lu nit di def pour bëgg kii dafa neex a xam mais ku dégg li muy wax xam ne xol lay waxee ñun nekkoon Baye Cheikh fu nooy nekkoon tamit fu neex muy fi nga nekkoon dafa baax avant Assane di dugg parce que nekk nañ genre dépassé fu ñuy naxee nit wala ñu dépassé fu ñu naan nit lii wala lee nga te fekk na doonoo ko waaw te yow ku la xool xam ne Baye Cheikh mën na li muy def te li Assane wax léegi rek Thione Seck nee woon na way bu demee ba amul ndeysaan doonatul way nga nekkoon ci sa diggante ak Ndongo Lo Baye Cheikh ñu jëloon benn parce que fi may dugg nii dafa am lu tax ma fay dugg te dafa am Sénégalais yi dañoo soxla loolu leer waaw muy présidente bi ñu la defoon parce que présidente boobu xaalis da doon dugg ci biir kii bi nu mu tuddati bi association waaw xaalis da ci doon dugg te xaalis boobu ci doon dugg nit taxaw ne ki taabul ma ne ma Baye Cheikh mosu ci am juróom barki Cheikhul Khadim Baye Cheikh mosu ci am juróom te demoon ngeen bay laal presque ay millions ci association boobu waaw xam nga Thiara demoon ngeen tamit ba association bi développé woon na xam nga mu ngi continuer ba léegi wala arrêté na waaw no association bi mi ngi am ba léegi mais dafa amoon nag ay erreur yu ci amoon ñun ak sunu benn frère boo xam ne moom dafa demoon dañoo ñëw defandoo affaire bi teg ko ñu dem ba ci biir moom mu daal di def lu nuróog li ma def dëgg la mu gis ni li ma créé am na importance te mustu am géejawaay te lii ku ko présenté autorités yi rek mën na la jural lu ne dëgg la mu copier lu xaw a mel noonu quoi te comme dañu woon ñun artistes géejawaay yëpp nañu ànd defandoo ay festival xam nga wane waale culture bi ñu wane ni booloo nañu ak yooyu moom mu génn ci biir def yëfu boppam kon moom dèjà mi ngi wàññi doolewu li ñu doon jéem a teg dëgg la dem daal di def beneen affaire nag moom bi mu demee aussi ci autorité bi nga xam ne moo fa nekkoon moom comme li mu proposé ak ñun li ñu bëggoon a def benn la ñoo xaw a nuroo te moom njëkk nañu ci moom teg ay affaire am xam nga mais après loolu tamit nuroo ak li ñu bëggoon a def gars yi tamit ni léegi ñun nañ déglu taxaw xaar moom ba li mu bëgg a def ni ñu xool lan la quoi bi mu ko defee tamit moom vraiment demoon na xam nga am na jox nañ ko ci xaalis pour moom ay affaire yu mu organisé bi ko joxee xaalis am na ñu mu woo nag ci association bi am ñu mu woowul bi loolu amee nag man vraiment dama bokk ci nga xam ne woowu ma waaw man mi nga xam ne maay président association bi léegi nag pour bañoon man dama doon leeralal rek di séparer pour bañ ñu foog ni moom li muy def ak ñun li ñu bëgg a def benn la man damaa leeral autorité yi ni leen moom li muy def moom concept boppam lii fi boppam la mais nag ñun suñu association bi ñu am ak li ñu bëgg a def bokkul ak lii muy def parce que tamit boo leeralul loolu ñooñu mën nañ faa dem ëllëg ñun bëgg a teg suñu affaire ñooñu jàpp ni moom li mu defoon ñun ñu ngi ci biir te li ñuy def ak li muy def benn la kon jarul ñu koy subventionné di ñu subventionné loolu nag laa doon bëgg a leeralal xam nga léegi nag ci biir ña ko doon joué ak moom ci seen i waxaale ak seen i problème mu xaalis ak yooyu ay xëy na moom jox nañ ko wala bëgguloon nit ñi xam ne jox nañ ko ñi mu woo tamit jàpp ni joxuñu ko bi néegée ni jox nañ ko am yu ci xew léegi nag ñu reproché sama affaire yi jàpp ni dama ci def erreur fekk demeewul noonu man dama doon leeralal rek waaw parce que comme moom tamit mi ngi dem di ñu koy jox xaalis pour événement bi ñi nga xam ne tamit bokk nañ ci événement bi xëy na yëguñu ni ñu ngi ko ci jox xaalis biñu demee ba yëg ni mi ngi ciy jël door nañ ko xaalis pour programme bi ñooñu tamit am nuñ taxawee gis ne comme xaalis génn na mais ñun tamit dañoo war a li ñuy laal dañoo war a laal xam nga parce que comme seen grand la dañ doon jàppale war nañ ko mën a jàppale sax même bu xaalis ba fi xaalis nekkul dëgg la mais comme yëg nañ ne xaalis nekk na fi te moom waxu leen ko ñoom tamit dañuy bëgg gis ne comme xaalis mi ngi fa nañ ko partagé mooy dëgg léegi nag loolu indi woon na benn bruit xam nga ma dégg ci lu nekk mais loolu rek la woon ndax ñun ñëpp ay frère lañ léegi nag ci laa xam ne liñ teg am na ñu bëgg mu dem am na ñu bëggul mu dem léegi nañ xool ñi nga xamante ne ñooy yàq ñu génne leen ci ñun ñu ko gëm ñu continuer suñu association mais ñoo amuñu benn problème xam nga Khadim temps rek mi ngi war a def le 4 ravin léegi rek maa ngi gis mu dugal affiche bi ci groupe bi vraiment di ci invité artistes yëpp xam nga muy mbooy aussi lu mu xew ne da ko fay dugal lu mu joué noonu di man di caat di gars yi même Sidi Diop sax dugaloon nañ ko ci groupe bi mais comme moom star la danaan lire vocalité daawul dugg après ñu gis ni daal comme moom dafa xew moom xëy na yi ñu def na ñoru ko ma far ko retiré rek ñu ci des ñu daal di continuer xëy na ñun bu ñu yeggee fa mu yegg rek ñun après nu doog a quitté mais daal affaire bu neex la parce que gars yi bëgg nañ ci ñu ngi ciy dugg di waxtaan ku ci am dara ñëpp yëg ko vraiment ba pare nag ñu bëri xamante si te xamante wuñu woon xam nga waaye loolu rek doon loo xam ne man neex na ma daal ñoo xam ne ñun artistes yi ñu ngi jéem a doon benn même bu fekkee ne sax problème yëpp rek léegul parce que booy yi moom fexe ba ñoom ñëpp doon benn yombul de dañuy raag rek ci ay problème mu programme ak ay weccat ak ku nekk da ngay bëgg a féete sa morom kaw na ku nekk nangul sa morom li nga am rek kenn bokku ci sa morom public kenn bokku ci sa morom looy def kenn bokku ci sa morom looy waye baat yi nu réewunu way yi nu réewunu public bi nu réewunu fu nu joué bokkunu ko bu kii di joué guddi kii di joué bëccëg kii di joué ngoon kii di joué suba mais kon nanu bëggante rek Thiara
xam nga ñu bokk ndey ak bàyyi di doolelante ku ci xew la sa morom ñëw dooleel la bu ko defee day neex Guédiawaye li fa nekk ci ay ndaanaan amul fenn ci Sénégal wallaay mais boo gisee Pikine ñu mën sax Pikine dañ ñoo gën a booloo tuuti quoi waaw artiste Pikine yi ñoo xaw a gën a ñoom benn bopp lañ mais Guédiawaye nag fukki bopp ak juróom-ñeent la woon mais temps yi nag ñi ngi job xëy na ci kanam te dina baax Chérif Gueye mooy trésorier Bogal Mbaye secrétaire général maay président Cheikh Gueye mooy vice président bi Cheikh Gueye waaw xam nga loolu doon loo xam ne teg nañ ko ñu ngi defal doxal récépissé bi su génnee nag ñu fexee xool nu ñu mën a rechercher ay fonds am suñuy studio xam ne léegi li ñuy demee di enregistré yi feneen du jar ñuy génn Guédiawaye am suñuy salle de répétition li ngay demee di def ay répétition ku ci am fuloo bëgg a def ñu indi la nga def ko ñu loolu moo ñu tax a jóg am suñuy yëfi bopp xam ne ñun dootuñu sonn di ko luyee di enregistré ay nit léegi def recherche de fonds lu ci génn ci xaalis tey ku ci bëgg a produire wala nga am événement boo bëgg a def su boobaa am nañ suñu structure boo xam ne mi ngi génn dara dañ la mën a jàppale mais nag booy am xalaat bi ma am ni bariwul dañoo yaakaar ne affaire yi ay mbalag la wala ay ñëw ñu jox la xaalis ma dem lekk ko gis nga bi njaraka demee ci Aline Sall ni ko def programme ñu jox ko xaalis mu ñëw teg ay affaire am man avant muy dem mënoon naa am na ay nit yu ma doon waxtaanal mënoon naa yolleeku njëkk a dem teg lu mel noonu mu teg ñu jox ma xaalis ma ñëw organiser mais c'est que bëgguma ko ma yeb tey su ma fa demoon jox ma xaalis même su ma ko tegee ci yoon sax nit ñi dañ naan Baye Cheikh moo demoon même su ma demee ñu jox ma 2 millions wala 8 millions wala 3 millions wala 20 millions su ma ñëwee ni lii la dañ naan moom comme bi muy dem moom kese àndoon xam nga xameetu xaalis dafa garaaw lu ma wax duñ ko gëm dañ naan am na lu ma ci dóor moo tax ma bëggoon lu ma ci def rek ma ànd ak gars yi mais mënoon naa loolu parce que bu ma la wanee vidéo yi ñu am suñu réunion yi artistes yi Guédiawaye yëpp nekk ci loolu su ma ko demoon présenté ànd ak quelques personnes mais mënoon naa teg ay événement te lu ma wax dañ koy gëm man dama xam ni ñoom samay rakk lañ te bëgguma ñu yàpp ma ndax ay weccet dëgg la million day jeex milliard day jeex dëgg la waaw respect bi rek moo ëpp importance quoi mais am nañ ay projets yu bari yu nekk suñu kanam nag dinañ ko fexee teg woo leen ci ñoom suñu rakk yëpp waxtaan ci ak ñoom ñu ànd doxal incha allah incha allah Baye Cheikh ñu nekkoon fii ci Diama TV waaw Diama TV waaw mën naa ne temps bi presque jeex na mën naa ne temps bi presque jeex na mais yow il faut que sama waxtaan ak yow moom moo dul yem fii dinaa la dama koy xëcc ma ne ko dama koy xëcc parce que dañoo nekk fu am importance dañoo nekk fu am solo parce que booy seet sax li may wax chaque jour artiste bi may invité du yëngal plateau bi moom moo tax mais damay bëgg muy wax ak xam-xam bi ok damay bëgg muy xamal ñi xamul woon damay bëgg ñi xam di déglu parce que képp koo xamante ne xam nga boo dégloo fi mu war a tegu da nga naan fii la mais ki nga xamante ne xamul suba moom li Baye Cheikh def même bu deful loolu sax dina ko jéem a def pour teg tànkam foofu parce que day xam ne fii moom mooy réalité bi day xam ne fii moom mooy lu baax li Baye Cheikh yaa ngi tëgg ay soirée waaw maa ngi tëgg ay soirée gëj naa soirée nag parce que dama fa defoon benn dîner de gala table 100 000 vraiment mu réussiroon lool vraiment jaay ay millions incha allah sincèrement parle ma defoon ko man ak waa maire wax naan Nimsaat bi te projet boobu dañ ne woon dañ koy def pour jëndal ma ci oto ma def ci album léegi pour liñ ci am loolu la ñu waxoon lañ ko ci def quoi mais bi programme bi tasee ma gis ni liñ ci waxoon comme xaalis génn na xam nga idée yi changé na quoi xam nga toppatul sama nekkatul dañ koo defoon pour sama carrière quoi après nag ma stand by parce que boobu defoon nañ fi ay ravin ay gisee fermé def fi ay soirées juives tous les vendredis ba public bi ñëw ñu am fi benn fans club guney bàyyee toj na Guédiawaye yow caara loolu guney bàyyee faalewul guney waaliye kër ñoom Mame Marème Modou Boussa Ndaw ñu ngi réunion public bu doy waar Guédiawaye yi xale yëpp bëgg ma lu ma def ñu ñëw génn ndax Guédiawaye man dañ maa bëgg ndax yàlla dafa dogal ci man la njëkk a gisee ndaanaan ci man la njëkk a gisee waykat xale buy way à part grand Malé Mbaye loolu du ma tàyyi di ko way tout le temps léegi nag xam nga ngay dem di raam ba téye affaire bu mag autorité yëpp jàpp ñuy jënd ay table mayewaat table yi ñuy jënd ay table sax ñëwuñu xam nga ku fa ñëw gis événement bi nag musul am Guédiawaye autorité yëpp génn ñëw defe naa Anta Guewel ñëwoon na suma jumla waaw Anta ñëwoon na waaw xam nga sama jigéen yëpp génn ñëw jàppale ma après nag ma jàpp ni kon léegi bu ñu xasee ba am album am ay vidéo ma am oto tuuti bu ko defee transport taxi ak kalandoo yi ak super yi xaw a wàññeeku affaire bi dina xaw a tane quoi di nga mën di defal sa bopp dara ndànk-ndànk mais comme dem nañ ba affaire bi jeex te li ñu waxoon topp ñu ko suivre ñu ko après nag ñi ma doon liggéeyal jamono yoo xam ne ñoo ko sama staff di ma manager ma xaw a séparé wu ak ñoom quoi parce que ma gis ne nag léegi di liggéey boo xam ni yow da ngay ñëw di job te continuité yi doo ci am lu la leer léegi ma bëgg nag léegi ku may àndatal di liggéey dañuy xam li ñuy dugg nu muy demee
ak tamit lu ma ciy am ak loo ciy am lépp leer quoi bala ñu koo commencé. loolu nag xawoon ma déstabiliser nag ba tax dama xeeb programme yu bari nag parce que dama dem ba def programme boo xam ni dama jàpp ne programme bi lu bari mën na ci jaare baax. dëgg la affaire yi nag daal di recommencer waat à zéro. léegi nag foofu benn programme réyatul ci man nag ma xaw a mel ni ku xaw a waaw bëggatuma def yenn programme yi ndaw yi quoi. ci laa nag continuer samay jàkkaarloo xam nga ak des fois damay engagé ma ay soirée comme ay ASC wala yooyu ma dem jouer leen xam nga di def samay programme bopp pour tamit di mën a am loo xam ne yow di nga ci mën a def say dépenses ak yooyu te tamit kenn du la yeb daal mais nag maa ngi bëgg a defaat ay affaire parce que comme def naa single bi bëgg naa ko ngénte ndax ñi ma ci wooy ñëpp ñi ngi ma ci woo ko mel ni Tabara Chérif Chérifa Couture Chérifa Business nga xam ne seen Aïdara Mbacke rek la gëm ak ñoom Ndiaga Diouf ndeysaan Cheikh Mbaye Adama Ñaa di xale bu am jom nekk Géejawaay di def liggéey bu am solo ci artistes yi xam nga ndaayaan sama xarit bi ñoom ñëpp ñu ngi ma ci woo Awa Ndiaye Tuula ñoom ñëpp a yàkkamti fi mu nekk nii Moussa Mbaye bi ñu ta gisee bàyyi wooteel bàyyi da ngaa war a wooteel dëgg ay soirée am ay jour léegi dama bëgg a def nag anniversaire bu mag xool lii dama koy def Géejawaay plein air wala ma ko yóbbu ci salle comme Géejawaay nam nan ma après nag ñu xool boîte yi ndax boîte yu bari ñu ngi may contacter nag boîte yu bari bëgg nañ ma fay def ay after ñi ay soirée bu ko defee après ñu xool ay lieux yoo xam ne soriwul Géejawaay commencé fa ndànk-ndànk am fa ay jour quoi loolu nga war a def parce que nit ñi namm nañ la waaw namm nañ ma trop nag namm nañ la namm nañ say soirée namm nañ sañse bi namm nañ macha allah fa tabaarikàlla ñëw ci plateau bi yëngal xol yi barke sëñ Bamba namm nañ loolu kon Baye Cheikh temps bi ñu amoon ci plateau bi jeex na ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi la doon seetaan ku mel ni Ndeye Seynabou Dioum rakk ko Amadou Dioum borom Italie mu may def signe sànq ba léegi naan ma sama mag sama xarit la invité Baye Cheikh ndeysaan mu nga fee ca Italie waaye maa ngi nuyu Fat Diaw mu ngi fële ca Paris la France di nuyu Adja chéri Khadim Gueye jeegu ñaari galon yooyu nga xamante ne ma nga fële ca Atlanta tubaar fakkaale émission bi du ko raw chaque jour que jëfee day toog di ko seetaan te day yore liggéeyam te liggéeyam sax laajut loolu waaye ki la bëgg la sonal ki la bañ di la noppal yaayu papa Kombe yaayu maam Mariama Sey yaayu sëñ Xaadim séeri sëñ Xaadim jéeg boobu nga xamante ne kenn du moom ci man barki Cheikhul Xaadim ragalu ma ko wax fenn Adja dama ne la yow bañu ma ñu may karawaase ndax yow barki Allah ji fàll fi ma jëm dama koo ñemee ku samp live ma samp live ku taxaw wax ma taxaw wax ku taxaw guerrière ma taxaw guerrière maa leen gën a guerrière barki Cheikhul Xaadim li may macc ci kaani jéeg bu ko macc ci kaani da ngay toog barki yonent bi te dama koy yëy te du ma siitu xanaa maa ñeme maa am fit maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëgg ñëpp jësfaray Baye Cheikh ñëpp ñu ko xamante ne ñu ngi doon seetaan émission li ci ngéwél gi tubaar fakkaala mu bëggoon nga tàggu say ños rek waaw daal di leen di nuyu ñu daal di la remercier rek di remercier DG télé bi Jama TV ndeysaan liggéey bi am na solo yow sunu rak nga da ngaa yàgg a bari jom billaay ndeysaan bi la xamee ngay xale ba léegi ci lu am personnalité rek nga nekk dëgg la kenn mosula yeb nangoo liggéey ñafe bëgg sa njaboot xam naa la bu baax xam naa li may wax waaw di remercier Ousmane Kora mi nga xamante ne nii vraiment dëgg la ci lu ma ko woo mu ñëw xeebul sama dara te bu ko neexoon ni moom événement bu mag bu nekk joué na ko dëgg la mais moom li mu wax rek moom man la bëgg man moom laa bëgg nekkul aar moo ñu boole parce que qualité yi ci moom dañoo dem ba suñu borom moo ñu boole ñu nekk ay frère nekkatul aar dëgg la Assane ñaan mi nga xam ne aussi heure bu ma jógee mu jóg borom Fass Mbaaw mooy ko ci sama morceau bi muy sama xarit moom tamit lu mu am maa ko moom lu mu yor dama koy jël dëgg la man nag Yacine Ndiaye ñaari xaritu jëkkëram gis na ko fi mu sañse dégg loolu dafa say ma dama la gazelle man bi ma gisee Yacine dama la gazelle nee naa ko la gazelle xam nga ni njool mu mel nii jafe na ci réew mi parce que Serigne Bamba Mbacke waxoon ne bàyyi fukki dërëm tay koka waaye mu bëgg rek yàlla tax jeefaala yaayam billaay di si arama mbay jëringoo nekk maa la ba Samba doomu ndeyu Aysa yaayu tàkkoog Moustapha ak Bousso ak Awa Ndiaye sama jigéen di sant nag sama yaay Bousso Samb dëgg la di ñaan suñu borom guddal fanam amiin waay ba mu fekkee suñu njariñ suñu yéene ci moom yëpp ñu àggale ko amiin amiin ak sama doomu ndey yëpp ak sama doomu bàyyi amiin ndeysaan waaw mais nag Cumbe Cissé dafa am batante bu nekk Géejawaay di nit ku baax Cumbe dëgg la doomu ndeyu Ndey Asu Mbaay borom salon Gueweul présidente artisanat yi dëgg la Modou Bousso nag dem bi ma ñëw daf maa waajal ndeysaan junni yu bari la ma yónnee ni ma bàyyi defal loolu neex macha allah lu tax nga yeex ma ko wax dama laa bëggoon a ñawal ndax lu may xewal mu ñawal ma ay designer may jox ma ay palmaan Géejawaay amul ku fa Modou ñawalul dëgg la lebal la mbaa mu ñawal la may la mën a ñaw loolu dàq ñëw ci réew mi caara xam nga li may wax di góor anta géwal saa ndeene nit ku bari jom fonk nitam am coloré Modou Bousso maa ngi koy bëgg a baax waaw di tëjee nag ci Moussa Mbaye mi nga xam ni buñ ma déggee ci enregistrement yi moom la dëgg la waaw di ko siyaar bu baax Moussa Mbaye borom Paris la France nit ko baax sëñ Aïdara Mbacke rek la gëm nee na ma bàyyi man benn star la muy sëñ Aïdara Mbacke man du ma déglu sax musique ma yow Baye Cheikh maa la bëgg yaay sama xarit loo nekk maa ngi ci kon Moussa Mbaye aw ma sa fay doomu ndey Cheikh Omar Mbaye chéri ki Nabba Pulo ñaari xaritu jëkkëram waaye di siyaar Géejawaay ñëpp nag di bëggee ñi doon wootee ci sama téléphone xamaa dañoo bëggoon dugg ndeysaan numéro bi réer leen dëgg la waaw di wax ni yàlla na jàmm yàgg amiin waay kontaan nañ bu baax amiin waay kon boog tubaar fakkaan la
way na démb indi na loo xamante ne ni xale yi ñu ngi koy déglu may nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ku mel ne Awa Daaro gaynde Géejawaay tubaar fakàlla sama waajoo nga xam ne dama bëgg daf may safoo daf may bëggee barki Cheikhul Khadim su ma waxee taalibe Serigne Saliou bu nga xam ne Serigne Saliou rek la gëm mbokkum ndeyum sëñ Modou ak baay Séga Ndiaye mi ñuy jooy te noppeeguñu mooy baayam barki Cheikhul Khadim doon gaynde sa baay la tuddee gaynde ak muus bokkunu yow yaay gaynde gi barki sëñ Bamba gaynde gi du génn naan gaynde laa gaynde gi du génn tërëri gaynde gi du génn gaynde day toog wane ne waaf ne man maay gaynde te yow mi yaay gaynde gi ziar naa ñëpp bëgg naa ñëpp di leen wax beneen jeudi ak beneen artiste bi may invité bàyyiwuma kenn nag parce que artiste yaa ngi ci banlieue bi te wanewuñu leen bàyyiwuma taasukat bi bàyyiwuma fecckat bi bàyyiwuma waykat bi bàyyiwuma musicien bi mais képp koo xamante ne da ngay toog ci plateau bi da ngay nekk démb barki Cheikhul Khadim parce que Baye Cheikh dafa nekk Baye Cheikhul international Baye ma lay dogal ci doole Serigne Abdou Karim ci barkeb Cheikhul Khadim yàlla na la yàlla saafara ci barke yonent yàlla Muhammad yàlla na la ñëpp dégg niñ la déggee ndax nag ndeysaan aar dafa nekk loo xamante ne dafa garaaw aar dafa doy waar surtout ment nit ku fees ndax nag ku nekk ak fi ngay tibbee ku nekk fi ngay defee mais boo amee ñaanu waajur yàlla na yax sewte bañ a damm ci barke Cheikhul Khadim yàlla na la ñëpp dégg waaye yàlla nga am jàmm ak sama frère bi nga xamante ne Ousmane Kora kenn gënu ko parce que li nga def léegi ku soxor mënul loolu ku iñaan mënul loolu barke Cheikhul Abdou Karim Baye Cheikh bi ma ko gisee xam naa ne Baye Cheikh ñëwul barke alxuraan dama tawat dafa am yëg-yëg ci man Cara boo déggee baat bi moo tax sax woyu ma maa ngi jégalu sax ñu lay déglu parce que way yi doy na waar koy woo boobu muy xombal di lay dëgg la barke Cheikhul Khadim di lay dëgg la ma woo ko mais boo gisee may insisté ci Baye Cheikh ndeysaan yéeg la parce que moom a yar ma nekk xale bu ndaw juddu ci kanam yaru ci kanam muy sama mag bi sama frère ma bëgg ko di ko bégee barke alxuraanul karim mu mën li muy def loolu man xam naa ne Baye Cheikh du loo xam ne lu mu mën la yow rek yaa ma jaral ma grip di jóg di ñëw ci télé bi barke moo tax mu def li keneen ko woon dama grip keneen ku ko woowoon barke alxuraanul karim mu ne la dama dégg ni may sëqate xam ne sa bopp naa namul télé de namul télé adduna bi yëpp invité nañ ko adduna bi yëpp xam nañ ko du Baye Cheikhu fii Baye Cheikhu adduna la kon xam naa ne li muy def mën na ko te namul télé bëggul écran pour feeñ mais dafa def loo xam ne ngir sama jëmm la ma koy dogu ci doole Cheikhul Abdou Karim balaa am fukki fan laa lay giñal barke yonent ci yàlla Muhammad yàlla na développé ci barke yonent bi yàlla mën na ko yàlla na ko def maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp beneen jeudi beneen artiste bi may invité allez ciao bye bye